man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax s'abonner boo noppee ñu teg ci cloche bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi fu ngeen mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci at mu bees mi di ñaan yàlla mu boole ko ci at yi gën ci sunuy at ci sunu wàllu diine ak sunu wàll àdduna ñu am yéene yi ñëw ak bokki jullit yi tey ak bokki taalibe yi ci nettali benn xew-xew bu am solo ci taarix muy Karbala doonoon xew-xew bu amoon muy rayuk Sayyiduna Xuseyn mii satu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di doomi Fatima az-Zahra di doomi Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma mu mel ni jamono bu ne dañuy am yéene jël lenn ci njàngat yi lenn ci xew-xewi diine yi di ko jàngat waaye mu doon lool buñ ko jàngatee it am lu ñu ci war a jànge am lu ñu ci war a dégge mu bañ a doon rekk lu mel ni ay léeb ak i luppeen li ni ci jëkk leeral ci xew-xew boobu yi mooy ab xare la boo xam ni ab xeex la bopp doxutoon diggante jullit ak yéefar waaye fitna la ju sunu boroom def mu xewoon ci biir jullit yi ay jullit yu daan seede ni laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ñoo def xew-xew bii mel ni kon am na lu nu ci war a jànge mu doon it xew-xew boo xam ni waxuma la sax bokku diine gi waaye bokku deret moo ci amaat ñu bëgg koo njàngat mu yaatu bu nu ko sunu borom maye danañu ci xamle mbokk gi dox diggante Xuseynu mi satu yonente bi te ñu rey ko ca Karbala ak Yazid mi doonoon buuru jullit yi ci jamono yooye te doon doomi Muawiya mbokk gi dox seen diggante danañu ko ci leeral it xamle kan mooy Xuseynu ak yan ngëneel la am leeralaal it cofeel gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ci moom moo mbokkam Xasan waaye danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Xasan magam wàccee bàyyi xilaafa gi jaayante ak Muawiya moom yan taxawaay la ci amoon moom Xuseynu loolu lépp danañu ko leeral ci biir waxtaan wi insha allah danañ ci leeral it taxawaay bi Xuseynu amoon ci bi Muawiya demee ba bëgg ñu jaayante ak moom ngir ni Yazid doomam moo ko war a wuutu bu fi jógee Xuseynu taxawaay yi mu ci amoon moo ñeneen ña mu ko àndal danañu ko leeral ci biir waxtaan wi ak li doxoon digganteem ak Muawiya ci ay xew-xew Xuseynu taxawaay yi mu amoon gannaaw faatug Muawiya ba Yazid toog ñu jaayante ak moom mu doon xalifa yan taxawaay la Xuseynu amoon danañu ko leeral ci biir njàngat li insha allah ci biir loolu danañu ci waxaale bataaxel yi nga xam ni dafa jóge ca Koofa jëm si ci moom ñu di ko woo
ak yabal gim yabal Muslim ibnu Xaqil doomu baayam jooji ngir mu lijjanti loolu yi ñuy wax ba xam wér na wala déet. daanañ ci leeral dogu gi Xuseyn dogu ci dem Iraq ak taxawaay bi nga xam ni ay mbokkam ak i soppeem ak ñenn ci magi saxaaba yi taxaw nañ ko ci loolu yi ndax dëppoo nañu ci ak moom wala dëppoowuñ ci ak moom. bu ñu noppee ci loolu nag dinañ jàll ci dox gim dox ba àgg Karbala ak nañu ko faree mu doon shahid doon saïd radiyallahu anhu. waaye bu loolu jàllee nag kon danañu andi it fayu gi ko yàlla fayul ci ay noonam te jaare ko ci ay nit jeexale leeral bisu Ashura bii mu xewoon li ci am ci ay ngëneel ak jullit yi taxawaay ban lañ war a taxaw ci xew-xew yu mel nii ak lan lañ ci war a jàngate. ma wax ni guerre bi diggante Yazid ibnu Muawiya la doxoon. Muawiya ibnu Abi Sufyaan Abu Sufyaan moo tudd Saxr ibnu Harb ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaaf ibnu Qusay. Muawiya di doomi Abi Sufyaan mi ngi jébbulu woon moom ak ndeyam Hind ak baayam Abu Sufyaan ca fatxu Makka bisu fatxu Makka. jële nañu ci Muawiya mu wax ni maa ngi jébbulu woon ca bisub umratul qada waaye dama ko nëbboon sama baay ba ci bisu fatxu Makka bi mu jébbuloo ma doora yëgle sama jébbulu. Muawiya doomi Abu Sufyaan la. Abu Sufyaan kilifa la woon ci Qurayshin moo doonoon sax kilifa Qurayshin ginnaaw xew-xewu Badar doon kilifa buñ toppoon doon ku bari woon alal. bi mu jébbuloo dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga digal ma xeex ak yéefar yi ni ma doon xeexe ak jullit yi. yonente bi ni ko waaw. mu ni ko dama bëgg it Muawiya sama doom nga def ko mu di la bindal mu nekk ci ñii di la bindal wax yu gi na ci bokk. mu ni ko waaw. mu sàkku ci moom it ni ko dama bëgg nga denc sama doom ji ñu wax Izza te muy mbokkum Ummu Habiba dafa nekkoon ci ron yonente bi moo ko yoroon ci ay soxnaam la bokkoon. Abu Sufyaan sàkk woon ci moom mu boole ci doom ju jël ko waaye loolu yonente bi gàntal ko xamal ko ne ko dafa mën la nekk ndax mën a desul boole ñaar ñu bokk benn baay ci ak buum. bi ñu demee ba fatxu Shaam te Abu Bakar yabaloon Yazid doomu Abu Sufyaan mu àndoon ak rakkam jooju na Muawiya ñu dem ca futuhaat yooyu ba ñu fatxoo Shaam la Abu Bakar teg Yazid moomee ca Dimashq mu doon fa kilifa. waaye bi fi Abu Bakar jógee bi fi magam jooju jógee Umar ibnu Xataab teg ko fa. Usmaan wéyal nekk ko gi mu nekkoon foofa ca Dimashq moom Muawiya dolli ko sax yeneen dëkk. bi Aliyu faloo ci xilaafa gi la ko ay nitam ñi ko jege xelal ni ko danga war a folli Muawiya mii ca Saam te teg fa ku ñuy wax Sahl ibnu Hunayf. loolu moo waral Sayyiduna Aliyun folli woon na ko waaye folli ga jàllut ndax mbooloo mu bokk ci waa Saam dañoo tàmm Muawiya ba tax ñu wër ko takkutoo jàppalante ak moom fas yéene duñ ko bàyyi. kon kooku mooy Yazid ibnu Muawiya ibnu Abi Sufyaan mi nga xam ni moo doonoon amirul mu'miniina ci jamono bi ñuy rey Xuseyn. Xuseynu aku génnam ca Makka ak nan lañu ko rey. kan mooy Xuseyn? Xuseynu ibnu Ali ibnu Abi Talib la. Abu Talib di doomi Abdul Muttalib di doomi Hashim di doomi Abdu Manaaf ibnu Qusay.
kon ay doomu baay lañu rek ci boo xoolee ci wàllu mbokk gi Abu Talib mi way juru Ali moo way juru yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay Xuseyn mooy sëtu yonente bi shahid ca Karbala di doomi soxna Fatimatu Zahra Xuseynu mi ngi gane àdduna ginnaaw Xasan magam Xasan mi ngi juddu ci ñetteelu atu gàddaay gi Xuseynu juddu ci ñeenteelu atu gàddaay gi am na lenn ci boroom xam-xam yi ñu wax ni seen diggante ak laab moo fi nekk ak moo fi dox ak diirub ëmb bi Xuseynu mi ngi juddu ci Shaabaan ci ñeenteelu atu gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ni ba mu ganee àdduna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal li ñuy wax toqintal te mooy defal yéyi tàndarma logal ko ci gémmiñ gi yëngal ko ci loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defal tifli ci gémmiñ gi ñaanal ko tudde ko Xuseyn jële nañ ci Haani ibnu Haani mu jële ci Aliyun radiyallahu anhu mu wax ne Asan moo gën a niru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li tàmbulee ci dënn bi ba ci bopp bi waaye Useynu moo gën a niru yonente bi li tàmbulee ci dënn bi jëm suuf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon leen lool ñoom ñaari sëtam yooyu imaam Ahmad nettali na jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis danoo toog yonente bi ñëw fi nun bi muy ñëw mi ngi ànd ak Asan ak Xuseyn kenn ki mu tungoom ko ci mbaggum ndijooram ki ci des mu tungoom ko ci mbaggum càmmooñam yisaa mu geesu foon kii yisaa mu geesu foon kee ba agsi ci nun benn waay ni ko yonente bi ñii de dafa mel ni da nga leen a bëgg lool yonente bi la mu ca teg mooy ku leen bëgg rek bëgg na ma waaye ku leen bañit nag bañ na ma Tirmisi yu ba tey nettali na jële ci Abu Saïd al Ashaj mu jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ni laaj nañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kan ci sa waa kër moo la gënal mu wax ne Asan ak Xuseyn yonente bi daana def léeg-léeg mu ne wool leen ma leen mu woolu leen ñoom ñaar ñooñi bu ñëwee mu di leen fóon di leen taf ci boppam Anas wax na ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana romb ci kër néeg Fatima lu mat juróom benn weer bu mosaan génn di julli ji fajar bu fa rombee day wax ne assalaatu yaa ahlal bayti assalaa yaa ahlal bayti julli jot na yéen waa kër gi julli jot na yéen waa kër gi daal di jàng aaya bi sunu borom wax ni innama yuridu llahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira aaya boobu sunu borom di wax ni yàlla lim na mu ci yéen mooy dàqal leen bépp ñaawte bépp bakkaar yéen waa kër gi te dafa leen a bëgg a laabal ak laab Tirmisi yu nettali na jële ci Saabit mu jële ci Albarra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa gis Asan ak Xuseyn mu leen gis dafa wax ni yàlla ñii de sopp naa leen nanga leen sopp boroom as sunanul arba ñeenti sunna yépp nettali nañu jële ci xadiisu al Xuseyn ibnu Waaqid mu jële ci al Burayda mu jële ci baayam mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis def na doon xutba nes kii see Asan ak Xuseynu ñëw ñi ngi sol ñaari mbubb yu xonq mu mel ni daf leen a ëpp ñuy dox di fakktalu yonente bi wàcc ci mimbar bi ba ñëw gàddu leen daldi leen di teg ci kanam bu mu leen tegee ci kanam dafa wax ne sadaqallahu alazim yàlla day wax na dëgg ni
wax ji mu wax ni innama amwaalukum wa awlaadukum fitna seeni alal ak seeni doom day fitna la yàlla day wax na dëgg ndax bi ma xoolee ñaari gone yi ñuy dox di fakktalu jéem naa jéema muñ waaye mënuma ko muñ ba dama mujj dog sama waxtaan yëkkati leen Tirmisi nettaliwaat ba tey jële ci Ya'la ibnu Murra mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Xuseynu minni wa ana min Xuseyn Xuseynu ci man la bawoo may itam ci Xuseynu laa Xuseynu ci man la may itam ci moom la wax na ni ahabba allahu man ahabba Xuseyna yàlla day bëgg na ku bëgg Xuseyn wax na yit ni Xuseynu sibtun min al asbaab Xuseynu ab sët la ci sët yi Abul Xaasim al Bagawi jële ci Abu Saïd mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Xasan ak Xuseynu ñooy sangi waxambaane aljanna ñu ca dul ñaari doomi ndey yi mu Yaxya ak Isa rek ñooy seen sang ñu ñaar ñi imaam Ahmad jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni benn bis dañu doon julli gee yonente bi dinu jiite gee saa bu sujjootee Asan ak Xuseynu daldi tëb yi war ci kaw gannaaw gi bu siggee da leen di wàccee ndànk teg leen ci suuf bu sujjootaatee ñu defati noonee ñu defoon ba nim jeexale julli gi dal leen di yëkkati teg leen ci kaw yi poojam Abu Hurayra nee na ma ñëw ci yonente bi ni ko teema leen delloo ci seen yaay ne bi ma waxee loolu mu melax ak melax goo xam ni dafa melxati melax gu leer yonente bi ni leen gaaw leen dem ci seen yaay nee na leer gi dafa sax continue ba ñu dugg ci seen yaay leer gi doon a arrêté loolu bokk ci seen i ngëneel Abu Daawud at-Tayaalisi nettali moom itam jële ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne damaa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ci Xasan ak Xuseyn ni ku ma bëgg na bëgg ñaar ñi Sayyidna Xuseyn radiyallahu anhu jamonoonte na ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ni fi yonente bi jógee ànd ak gërëm ko mu am ngërëmam waaye nag booba gone la Abu Bakar radiyallahu anhu daan ko teral di ko màggal fonk ko lool naka noonu Omar ibnul Xataab di ko teral di ko màggal fonk ko lool naka noonu Usmaan bun Affaan it noonu la ko fonke woon moom Xuseynu di ko màggal Xuseynu ànd na ak baayam nettali ci moom ay xadiis xare yi baayam xare ginnaaw yonente bi yépp ànd na ci ak moom muy ci waqaatul jamal ak waqaatu mawqiatu as-Siffiin Xuseynu doon ku ñu màggal doon ku ñu wekk mu doon ku ànd ak baayam di ko topp ba ni ñu ko reye radiyallahu anhu bi xilaafa gi ñëwee ci loxol Xasan dem ba bëgg jàmmoo ak Muawiya bëgg jaayante ak moom wàcc xilaafa gi jox ko ko loolu dafa doon lu diis ci Xuseyn xalaatu Xasan boobu jubutoon ci moom daf ko soññoon sax ci xeex ak waa Shaam waaye Xasan ni ko wallaahi li ma ittewoo woon mooy amub néeg bu ma la dugal tëj bunt bi ba ba may noppi ci lii may def bi Xuseynu gisee loolu yi Xasan dogu nag moo tax mu ne cell daldi cay génn waaye rekk dakkul bi xilaafa gi demee ba nekk ci loxol Muawiya radiyallahu anhu Xuseynu ak Xasan ñëpp daana ñu ñëw ci moom mu di leen teral teraanga ju mat sëkk di leen yaatal di leen jox di leen may bu rëy am na benn bis mu jox leen 200 junni ni leen jël leen ko man mi may doomi Hind te kenn du leen ko jox ku dul man waaye foofu Xuseynu moo tontu ni ko na nga xam ne nag joxe bii ngay joxe nag joxoo ko ku nu gën bi Xasan faatoo it
Xuseynu daf daan ñëw ci Muawiya at mu ne mu di ko jox di ko teral. Xuseynu bokkoon na ci armo bi nga xam ni ñoo xeexi woon ca al-Xistantiniya ànd ak Yazid ibnu Abi Sufyaan Yazid ibnu Muawiya ci atum 61 ci gàddaay. jamono bi Muawiya demee nag ba joxe ndigal ci bëgg fee teg doomam Yazid bëgg mu wuutu ko, Xuseynu moom yi bokk na ci ñi gàntaloon jaayante googu yi mook ibnu Zubayr ak Abdurrahman ibnu Abi Bakar ak Abdullahi ibnu Umar ak Abdullahi ibnu Abbas. Ibnu Xaldun dafa nettali ci ab taarixam jële ci ibnu Jarir at-Tabari mu wax ni Mughiratu bnu Shu'ba radiyallahu anhu kenn ci saxaaba yi la, dafa ñëw ci Muawiya fekk am jaxase gu ñu leen jaxase ci woon ko ni ko dafa doyadi ci la muy def, mu ñëw jéggalu si ba Muawiya jéggal ko, waaye nag bëggoon koo folli bëgg a fal Saïd ibnul Aas, waaye ànd nooy Mughira wax Mughira ni ko Muawiya boo wëttuwul dana la folli, mun leen def leen ndànk dal di sàkk pexe. Mughira moo sàkk pexe dem ci Yazid ibnu Muawiya waxtaan ak moom ci ak pal ni ko weew wóor na la ne magi saxaaba yi dem na, magi Quraysin yépp kenn nekkatu seeni doom rekk fi des, te ba doom yooyu ñu fi bàyyi kenn gënu la ci rafet am xel, kenn daqu la ci politique. man de xawma lu tax lu tee sa baay waxtaan ak nit ñi ci fal la fi bu fi jógee def la nga doon waliyul ahad. am na lu tee sa baay mën laa def nga doon waliyul ahad ba bu fi jógee nga mën koo wutu. Yazid waxtaan ak baayam ci loolu yi moom mu waxtaan ci Muawiya daal di woolu Mughiratu bnu Shu'ba waxtaan ak moom. Mughira ni ko li fi xewoon ci ay jooyoo gis nga ko, li fi xewoon ci deret yu ñu tuur ginnaaw Usmaan gis nga ko, te Yazid mii sa doom ji mën na laa wuutu, mënoo koo fal sa gannaaw teg ko fi sa gannaaw, bu boobaa dana doon làqutukaayu nit ñi sa gannaaw, te fitnatu am sa gannaaw, kenn du fi tuur deret sa gannaaw. te man bu dee wàllu Koofa mën na la faa féete, Ibnu Ziyad mën na laa féete ca Basra, kenn ku ci ne ci ñun mën naa taxaw kem kàttanam ba li nga bëgg am. noonu yi ca saase Muawiya daal di delloo Mughira ca Koofa, ndax nit it ak doomam nit ak bëgg-bëggam. loolu moo waral bi Mughira joxee xalaat boobu yi te fekk bëggoon a saxal ak palam rekk a tax mu wax ko, Muawiya déngi ci def ko daal di delloo Koofa ca saase, digal ko ni ko na nga tàmbalee yëngutu ci fànn googu ba xam ñu ñuy mën a jaayante ak moom ngir mu mën naa wut sama gannaaw. man la Mughira demee Koofa waxtaan ak ñi nga xam ni ñooy parti Bani Umayya ba fa nekk ci ñu jéem a fal Yazid ci ginnaaw Muawiya, waaye ñu ànd ak moom ci loolu ñu nangul ko. noonu Muawiya bind Ziyad rakkam, Ziyad doomi Abu Sufyaan, loolu la Ibnu Xaldun wéral, waaye dafa doon doom joo xam ne nag dafa wax ni takk yi ñu takk ci takki jaahil yi jokk ya ci la ko takkoon, waaye nangu woon na ni doomam la, waaye daf ko daan nëbb. xëy na loolu moo tax Ziyad lënt ba am na ñu koy tuddee Ziyad ibnu Abihi, ñii di ko dàkkantal ci yaayam. mu bind Ziyad diisoo ak moom ci mbir moom yi lu ciy xalaatam, mu jox ko xalaatam. bi mu ko joxee xalaatam Muawiya dogu nag ci bëgg ñu jaayanteeg doom jooju di Yazid, ñu jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jógee,
moom la yónnee ci Abdullah ibnu Umar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdurrahman ibnu Abi Bakar moo doon taw Abu Bakar yónnee na ko lu mat téeméeri junni yónnee ci Abdullah ibnu Zubayr ibnu Umar wax nañ ni ba Muawiya yónnee ci moom xaalis boobu daf ko nangu waaye nag bi ñu ko tuddee ni ko dañoo bëgg ñu jaayante ak Yazid ngir ëllëg mu wuutu fi Muawiya ibnu Umar dafa wax ne kii li mu bëgg mooy kon ma jaayee ko sama diine prix bu yomb daal di lànk nag ni loolu moom dakkuruma ci Muawiya bind Marwan ibnul Hakam ni ko man mag laa te dama ragal ak juuyoo ci xeet wi sama gannaaw ma bëgg leen a tànnal ku ma fiy wuutu sama gannaaw te it bëgguma def dara te diisoowuma ak yow ni ko lii ma la wax dajaleel mbooloo mi waa Madina boobu ma nga Madina moom Marwan ibnul Hakam ni ko dajaleel mbooloo mi waxtaan ci ak ñoom te lañu lay tontu nga leeral ma ko Marwan jóg dajale nit ñi wax leen ni leen amirul mu'minin dafa amoon yéene tànn ku ko wuutu gannaawam ndax mag la te bëggul ak juyoo di am gannaaw nit ñëpp maas ni ko waaw loolu koy rafet na te noonu bëgg nañ mu tànnal nu te bañ a gàttañ lu ci tànn gi waaye bi ñu waxee loolu rek Muawiya moom daal dinay woo waa Saam fekk waxtaan nañu ak ñoom ba ñoom ñu d'accord mu woo leen ci ñu jaayanteeg moom ci Yazid doomam war ko fee wutu waa Saam daal di jaayante noonu mu bind Marwaan ca Madina ni ko na jël jaayante gi foofu yi nit ñi jaayanteeg moom ci Yazid war koo wuutu bu fi jógee noonu Marwaan dajale mbooloo mi ni leen amirul mu'minin lim gis mooy wuutal fi doomam Yazid te loolu mooy sunna si Abu Bakar ak Omar waaye bi mu waxee ba daaneel Abdurrahman ibnu Abi Bakar jóg ni ko déedéet xanaa sunna si Kisra ak Xaysar kay ngay wax waaye Abu Bakar ak Omar defuñ xilaafa gi ci seen doom joxuñ xilaafa gi kenn ci seen mbokk Husayn ibnu Ali daal di jóg moom itam weddi xalaat boobu ibnu Omar def noonu yi ibnu Zubayr def noonu Marwaan bind loolu Muawiya loolu mi ngi nekkoon ci atum juróom fukk ci gàdday ci atum juróom fukk ak benn ci la Muawiya aji ñëw Madina jóge fa jàll Makka ba mu ñëwee Makka yónnee ci Abdullah ibn Umar di ko wattandikuloo xaaj jullit yi ak indi fi ab ŋaayo wala muy indi lenn luy yàq ab diggante ibnu Umar tontu ko ni ko waaye nag dama bëgg nga xam ni ay xalifa jiitu woon nañu la fi te xalifa yooye am nañu ay doom te it sa doom gënul seeni doom te lii nga def defuñ ko woon bàyyi xamuñ xilaafa gi di ko jox seeni doom waaye dañoo tànnaloon jullit yi lañu xam ne mooy ak tànn loolu la Abdullah ibn Umar tontu Muawiya woolu Abdurrahman ibnu Abi Bakar bi mu tàmbalee de wax ak moom mu dogale ko ni ko giñ naa ci yàlla ne li nga wax duñ ko def mbir mi danga ko delloo mu doon diisoo ci jullit yi mbaa boog danañ ko def mu doon aw ngànj ci sa kanam muy aw xal ba muy wax bi mu waxee ba noppi daal di tëpp woon ko ginnaaw daal di dem waaye foofu Muawiya ñaan ko yàlla ni allahumma kfinihi bi ma shi'ta yàlla na ma ko fegal ci nu mu la soobee wax nañu ni yàggaatul nag mu faatu moom Abdurrahman mu ne waaye Muawiya daal di wëlbatiku ci Abdullah ibn Zubayr ni ko yow itam andi ni ko giñ naa ni yow lu ñu dugg yàlla ci dugal yow dangaa mel ni ak till goo xam ni njàppaan goo xam ni pax moom dugg bu ci génne dugg ci meneen pax ni ko luy sa xalaat yow mu ne ko tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg wax mu ne ko yow Muawiya tànnal benn ci ñett yi ma lay bëgg wax
Muawiya ni ko yomu mu ni ko defal ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defoon mbaa nga def ni Abubakar defoon mbaa nga def ni Omar defoon Muawiya ni ko lu ñu defoon mu ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jógee bàyyiwu fi kenn nit ñi ñoo xoolal seen bopp ba tànn Abubakar teg ko ci seen kanam Muawiya ni ko bàyyiwuma fi ku mel ni Abubakar te damay ragal ak juyoo di am sama gannaaw ñu ni ko wax nga dëgg kon defal ni Abubakar defoon ndax Abubakar moom bu muy joxe xilaafa gi daf koo jox kenn ci waa Quraysh ku ko xaw a sori jegewuñ ci ak mbokk joxu ko mbokkam mu ko jege joxu ko doomi boppam bu la soobee nga def ni Omar defoon Omar nan la defoon Omar dafa tànn juróom benn nit ñu bokk ci Quraysh ne bu ngeen dee tànn xalifa na ngeen ko tànn ci juróom benn ñii saa bu ma dajeeg sama borom ku ngeen ci tànn ci ñoom bu ma dajeeg sama borom bu ma laajee lu tax ma teg ko fi la ma koy tontu dinaa ko xam Muawiya ni ko amoo leneen lu dul lii rek lii nga bëggoon a wax mu ne ko leneen yoruma leneen lii rek la bëggoon a wax mu geesu ñeen ne leen yéen nag ñu ne ko li mu wax moom la ñu wax mun leen nag déglu leen ma tuuti bëgg naa leen wax tuuti nit bu la avertise wàccu naa yow yéen saa bu ma taxawee ci mbooloo mi wax ngeen di ma weddi ci kanam mbooloo mi ma di ko muñ di leen jéggal maa ngi nii nag di bëgg a wax kàddu goo xam ne kenn ci yéen bu ci tegee benn baat bakkanam ak ci xottu nit nag daa war a jéem a aar boppam daa war a jéem a protéger bakkanam boppam daldi woo kilifa gardien yi ñu teew ñoom ñetti ñooñu mu ni ko maa ngi bëgg génn ci mbooloo mi am wax ju ma bëgg wax ñett ñi kenn ku ne ci ñoom na nga indi ñaar ñu séq ko ñaar ñooñee ku ci ne na nga ko jox jaasi su ma waxee ba daaneel ku ci dolli benn baat moo xam baatu dëggal la mbaa baatu weddi la nañ ma dagal aw los neel la bismillah daal di yéeg ci mimbar bi moom noonu la leen xuppe moom Muawiya daal di yéeg ci mimbar bi daal di sant yàlla daal di koy tagg ñi leen mbooloo mii ñooy tànnee fi jullit yi te duma def dara sa ànduma ci waxtaanuma ci ak ñoom lu mu doon rek dinaa ci diisoo ak ñoom nag dëppoo nañ ci jaayante ak Yazid ngir mu wutuma sama ginnaaw kon jaayante leen nit ñëpp daal di jaayante ñu ne cel te fekk nit ñi ngi doon néggandiku jaayante ak ñooñi ba mu noppee daal di war daal di jàll Madina nit ñi dogale leen ni leen waaw yéen du yéene ne woon du ngeen jaayante lu tax ngeen d'accord jaayante ñu ne wallaahi defuñ ko ñu ne leen lu tey ngeen weddi li mu wax bi mu ko waxee ñu ne ko danoo fexeel nu ragal ñu di nu rey waa Madina noonu lañ jaayante Muawiya daal di dellu Saam nit ñi biñ jaayanteeg Muawiya ci Yazid war ko wuutu Xuseynu nangu wutoon a jaayante jamono boobu it waa Kuufa ñu ngi koy bind ay bataaxel biñ déggee ni nangu wut a jaayanteeg Yazid ñu ngi ko daan bind bataaxel di ko woo ci ñoom ci biir xilaaf ak Muawiya di ko wax ne ko boo ñëwee ñu jaayanteeg yow waaye muy bañ yi saa muy xalaat dem yi saa muy gàntal Xuseynu nekk ci loolu di dengi diggante daa war a dem daa war a toog ba ku ñuy wax al Musayyib ibnu Utba al Fazari ñëw ànd ak mbooloo jóge Koofa ñëw ci Xuseynu ginnaaw bu Xasan faatoo ñu waxtaan ak moom ci ni ko nag dangay summi jaayante gi nga jaayante woon ak Muawiya sa jaayante ak Muawiya danga koy summi ñu ne ko ñun xam nañ sa xalaat xam nañ xalaatu sa mbokk Asan ñu ngi leen waaw man de maa ngi yaakaar suñu borom jox sama mbokk fay sama mbokk yéeneem ci fekk bu mu doon fekk aw ay waaye maa ngi ñaan mu jox ma sama yéene ma itam ci bëgg mu bëgg a jihaad ak tooñkat yi noonu Marwaan bind Muawiya
ni ko Xuseynu day tiit naa ci moom mu doon ki fi jàqi fitna seen bis ak Xuseynu day jàpp naa ni bis bu yàgg lay doon noonu la Xuseynu noonu la Muawiya daal di bind bataaxel Xuseynu moom itam di ko wax ne ko dañ maa wax ni ma am na mbooloo mu bokk ci waa Kuufa ñu lay woo ci xar ci ab ŋaayoo ak yàq-yàq tey waa Iraq day yow xam nga leen ndax ñoo yàqaloon sa baay yàqal sa mbokk Asan ragalal yàlla te fàttaliku kullare gi nga jaayante woon ak man ndax na nga xam ni kat saa boo ma fexeelee ma fexeel la Ousseynou tontu ko ni ko sa bataaxel agsi na waaye man de li nga yaakaar ci man nekkul lu baax nag ci loxol yàlla nekk yàlla mooy joxe aw yiw bëgguma xareeg yow bëgguma juyoog yow te it nag jàpp naa ni sama ñàkk jihaat ak yow sunu borom dana ma ko topp ndax xuma jenn fitna nag ju gën a rëy kilifteef gii nga yëlef xeetu bii kilifteef gii nga yëlef xeet bi xawma fitna ju ko ëpp mooy li doxoon ci ay waxante diggante Muawiya ak Xuseynu radiyallahu anhuma Muawiya ak faatoom ak ndénkaanam Muawiya bi mu demee ba toll ci waaj a faatu dafa woo Yazid dénk ko ay ndénkaan ni ko déglu li ma lay wax Xuseyn ibnu Ali ibnu Fatima bintu rasulillah na nga ko bàyyi xel ndax moom kat ku nit ñi bëgg la na nga jokk bokk gi dox si diggante ak moom te ñeewante ko ndax doonul boroom kàttan te ragal naa nit ñi joo ko ci ay juyoo si diggante ak moom waaye boo yewee ne def si diggante ak moom rek dina baax boo gisee ci moom la fit yaakaar naa niti boppam yooyu yi nga xam ne ñoo koy woo sun boroom dana la ko fegal ci ñoom ñoo ñi la nga ca bëgg ñoo la koy defal ndax ñoo gàccee loon ñoo defoon baayam lañ seqone moom ñoo rey baayam ñoo seetaan it mbokkam ne ko loolu daal denk ci Xuseynu na nga teey ci moom te jokk bokk gi te boo demee ba jàpp ba mu feeñal mbir boo ko jàppee na nga ko jégal ku mel ni Abdullah ibn Omar am naa ci moom tiitaange waaye moom ba tey bariwutu ay ndax moom jaamukatu yàlla la boo xam ne bu nekkee ci ak jaamum rek doy na te it fu nit ña féete fa lay féete ku mel ni Abdullah ibn Zubayr moom boo ko jàppee na nga ko daggate ay daggat bu demee nag ba bëgg a jàmmoo ak yow bul ko bañ ndénkaan loolu yi la Muawiya dénk Yazid doomam jëkk muy faatu Muawiya nag mi ngi faatu ci guddi fukk ak juróom ci weeru rajab ci atum juróom benn fukk ci gàddaay gi nit ñi daal di jaayante ak Yazid bind bataaxel jox ko Abdullah ibnu Amr ibnu Uways mu yóbbu ko ca Walid ibnu Utba ibnu Abi Sufyaan te booba moo nekk kilifa ca Madina ni ko wool nit ñi ñu jaayante foofu ñu jaayante ñu ndax Muawiya faatu na jaayante bi na nga ko tàmbalee ci kilifay Quraysh yi ka ngay jëkk lijjanti ay mbiram mooy Xuseyn ibnu Ali na nga ko jëkk woo mu jaayante ndax amirul mu'minin di Muawiya dénk na ma ay mbiram dénk na ma ma def ndànk ci moom dénk na ma it ma sàkk ko yéwénal waaye Walid daal di yónnee ca saasi ci diggu guddi gi ca Xuseyn ibnu Ali ak Abdullah ibnu Zubayr wax leen faatu Muawiya woo leen ci ñu jaayante ak Yazid ibnu Muawiya ñu ne ko waaw ba suba ñu xool ba xam lu nit ñi def foofu Xuseynu dafa daal di tëb génn ànd ak ibnu Zubayr ñu daal ni Yazid mi nu xamoon déedéet Yazid amul genn dogu amul ngor amul din
Useynu ak ibnu Zubayr noonu la ñu génne ci guddi gi lañ daal di topp guddi gi jëm Màkka ñoom ngir di moytu fitna di leen fekk ci ñàkk jaayante gi nit ñi xëy di jaayanteeg Yazid ci loxol baayam bu ndaw boobu muy Utba ibnu Abi Sufyaan waaye mu laajte Useynu ak ibnu Zubayr ñu kenn gisu leen ndeke ñoom dem nañu Màkk ñu demee Màkka Useynu dafa dem kër al-Abbas ibnu Zubayr moom dem ca wetu Kaaba ga di fa jaamu yàlla ba noppi nag di soññi nit ñi ci ñu xeex ak Bani Umayya jamono bu ne nag mu daan xëy ak gontu di dem di seeti Xuseyn di ko xalaatal it mu dem Iraq ndax nee na ko foofa sa taalibe bàyyi fa nekk sa taalibe bopp lañ boo fu demoon danañu la jàppale nit ñi di def saa buñ xëyee xëy si ci Xuseynu di dajaloo fi moom di ñëw ci moom toog wër ko di déglu li muy wax bi ñu déggee faatu Muawiya ak xilaaf ak Yasiid dañ daan dajaloo fi moom di déglu ay waxam di ko bàyyi xel Ibnu Zubayr moom ma nga taqoo ak jullikaayam ca Kaaba ga rek mënta yëngatu ci dara mënta yëngal dara ngir xam na ni nit ñi Xuseynu la ñu jiital ci moom Xuseynu la ñu gën a màggalit ci moom waaye nag bi armo bi ñëw Màkka it ci sababam ndax yabal nañ fa mbooloo ngir xeex si ak moom waaye mu gañe leen gañaay lu leer loolu tax na mbiram xaw a rëy ci waa Hijaaz ñu am fuñ ko teg mbiram it daldi siiw aw turam tasaaroo waaye loolu lépp nag teewut taxutoon nit ñi teg ko fañ teg Xuseyn nit ñi daal Xuseynu lañ gën a bëgg ngir mooy sang bu mag bi fi nekk mooy sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te booba kenn nekku fi kuy jéem a tolloo ak moom waaye nag waa état bi moom ànduñoo moom rek noonu bataaxel yi bari lool di jóge Iraq di ñëw ca Xuseynu di ko woo biñ déggee ni Muawiya faatu na Yasid moo falu dégg ni Xuseynu dem na Màkka ngir bañ a jaayante ak Yasid ki jëkk ñëw ci moom mooy ku ñu wax Abdullah ibnu Sabo wala al-Hamadani ak Abdullah ibnu Waal ñu yor ab lettre boo xam dañ koy nuyoo di ko ndokkeel ci dégg ci faatu Muawiya ginnaaw ñaar ñooñu yónnee fa mbooloo mu bari ñu yor lu mat téeméeri bataaxel ak juróom fukk ñëw ci Xuseynu am na ñu wax sax ni bataaxel yi ko yónnee dem na ba mat juróomi téeméeri bataaxel ginnaaw bi ñu yónni Haani ibnu Haani as-Subai ak Saïd ibnu Abdullah al-Hanafi ñooñu nit yor ab lettre boo xam ni dañ koy soññ ci gaaw ñëw ba bataaxel yooyu ak ndaw yi nag bi ñu dajee fi Xuseynu ñu di ko soññ bëgg mu ñëw ngir ñu jaayanteeg moom wottee ko Yasid ibnu Muawiya di wax ci seeni lettre bég gu ñu bég ci faatug Muawiya di dal ci kaw Muawiya di wax ci état Muawiya di wax ni ba léegi jaayante gu ñoo kenn di wax ni moom rek lañu xaar bu ñëwee ngir ñu jiital ko topp ci ginnaawam bi bataaxel yi bare nag ci la Xuseynu yabal doomu baayam ji ñuy wax Muslim ibnu Xaqiil ibnu Abi Taalib mu dem Iraq ngir seetal ko dëgg mbir mi ñuy woote bu fekkee lu wér la doon loo xam ne lu takku la doon lu ñu xereñ lu wér lu amul yenn caaxaan dal bu boobaa na ko bind bataaxel ngir mu ànd ak njabootam te ñëw daal di bind bataaxel waa Iraq wax leen loolu Muslim ibnu Xaqiil jóge Makka jaar Madina moom demee Madina la fa jël ñaari gidd ñaar ñu koy tegtal yoon wi waaye ñaar ñoo ñu ànd ak moom dox ci àll boo xam ni àll bu tunga buñ gàddaay la kenn jaaratu moo tax kenn ci ñaari gidd yooyu dafa daal di faatu ngir mar wu tar
dañoo réer yoon wa da leen réer xamul fu ñuy jaar ñu mar wu tar ba kenn ki dafa daal di faatu loolu rek Muslim ibnu Aqil gaaflu na ko daal di def tekk ci barab waaye kaca di sit faatu mu bind Xuseynu di diisoog moom ni ko gisuma lu ma xam kat defe woon dañoo war a dëpp waaye Xuseynu tontu ko yónnee ko ab bataaxal ne ko na dugg Iraq rek lu mën a def na dugg Iraq na fexe ba dajeeg waa Kuufa ba lijjanti seen mbir ba leerlu ko mu daal di wéy bi mu wéyee moom Muslim ibnul Aqil ba tàbbi Kuufa wàcc ci ku ñuy wax Muslim ibnu Awsaja al Asadi am ñu ni mi ngi wàcc ci kër al Muxtaar ibnu Abi Ubayd as Saqafi waa Kuufa dégg ni ñëw na ñu daldi ñëw jaayante si ak moom ci fal Xuseyn waatal ko ni ko danañu ko dimbale ci seeni jëmmi bopp ak seeni bakkan ak seeni alal wax nañu ni lu mat fukki junni ak ñaar jaayante nañu ak moom di dolli ko ba àgg fukki junni ak juróom-ñett Ibnu Xaldun saxal na ni dem nañu sax ba fanweeri junni mbaa boog xalal aqal ñaar fukki junni ak juróom-ñett ci ay nit moom jaayante nañ noonu bi Muslim ibnu Aqil gisee jaayante googu ak ni ko nit ñi bëggee ak niñ amee pas-pas ci seeni wax dafa daal di bind leetar Xuseynu ci saase ni ko boo yeboo ànd ak sa njaboot te ngeen ñëw ndax mbir mi kat seet naa ko waaye wér na jamono boobu an-Nu'man ibnu Bashir moo nekkoon waali jaraaf ca Kuufa bi xibaar bi tasaaroo xibaaru bi Muslim ibnu Aqil ñëw na fi ba nit ñaa ngi jaayante ak moom ñu di ko wax waaye mu mel ni ku ko faalewul lu may daal dajale na mbooloo mi xutba leen ni leen nag bu leen fi andi ak jooyoo bu leen fi andi fitna digal leen ñu booloo ci sunna daal di wax ni man nag duma xeex ak ku xeexut ak man duma tëbit di dal ci kudul ku tëb dal ci sama kaw noonu benn waay bu ñuy wax Abdullah ibn Muslim al-Hadrami yi jóg ne ko yow sa taxawaay bii nag du taxawaayu ku tegu ci aw yoon ne ko yow danga sóobu yoonu ñu manki ñi danga manki noonu Nu'man ibnu Bashir ne ko manki ci ak topp yàlla di moo ma gënal kattan gu ànd ak mooy yàlla néew doole gu ànd ak topp yàlla moo ma gënal bari doole gu ànd ak mooy yàlla daal di wàcc waaye waa jooju bind Yazid xamal ko li xew naka noonu Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas moom itam bind Yazid leeral ko xew-xew bi ku ñu wax Imaara ibnu Uqba noonu bind moom itam Yazid daal di yónnee ca saase folli Nu'man ci Kuufa daal di fab Kuufa jox ko Ubaydullahi ibnu Ziyad mu boole ko al Basra loolu nag wax nañ ni ab surgaam buñ daan wax Sarxoon moo ko xelal da daan diisoo ak moom mu ni ko Kuufa day gisuma kenn ku ko gën a yayoo Ubaydullah ibnu Ziyad kon nag nanga ko dénk fekk Yazid dafa bañoon Abdullah ibnu Ziyad lool bëggoon ko folli sax ci palug Basra googu waaye ginnaaw bu mu diisoo ak kooki la ko fal ca Basra booleel ko ca Kuufa ngir li suñ borom namm rek mun na la jaar ci ay loxoom noonu Yazid bind Ubaydullah ibnu Ziyad ni ko boo demee Kuufa da nga wër Muslim ibnu Aqil boo ko jàppee na nga ko rey mbaa nga génne ko ibnu Ziyad daal di jóge Basra dem Kuufa bi mu ko tàbbee ba mu fay dugg mi ngi kaalawu ak sommoor mooy kaalawu ba xar kanam bi rek di feeñ maanaam lu néew ci kanam gi di feeñ mu kaalawoo kaala gu ñuul mel ni loolu aada yi ahlul bayt la woon di daan faral di kaala gu mel noonu ba noppi doon kaala gu ñuul
muy def mbooloo mu romb ni leen salaamun aleykum ñu delloo ko ab nu yónni ko wa aleykum salaam marhaban bibni rasulillah waaye boobu ñu ngi ko teg Xuseyn rek ndax booba ñu ngi ko doon néggandiku nit ñi daal di ñëw dajaloo ci moom dajaloo fa bi muy dugg si Kuufa mi ngi ànd ak fukki gawar ak juróom ñaar Muslim ibnu Omar ku ñu wax Muslim ibnu Omar ni leen tey leen kii amir Ubaydullah ibnu Ziyaad la de du ki ngeen ko teg bi ñu xamee ni moom la nag dañoo daal di tiit am njàqare ci loolu li ñu def waaye Ubaydullah ibnu Ziyaad tàmbali naa leerlu xibaar bi tàmbali naa leer ci moom mu wàcc ci pale ba moom Ubaydullah ibnu Ziyaad pale ba ca Kuufa bi mu demee ba dal yabal benn surgaam bu ñu wax Maqil jox ko 3 junni ni ko dangay mel ni ku jóge Ximas ñëw ngir jaayante si dangay mel ni ku jóge feneen rek maska wu mel ni ku bëgg a jaayante si wëral ma rek ba xamal ma fi Muslim ibnu Aqil nekk surga boobu daal di dem di laaj kër gi Muslim gi ñuy jaayanteeg Muslim ibnu Aqil ana fan la nekk di ko laaj ba tàbbi ci kër googee muy kër Haani ibnu Urwa mu daal di jaayante ñu yóbbu ko ci Muslim ibnu Aqil mu am fa ay fan ba xam lu leer ca mbir ma 3 junni yam yoroon mu jox ko ku ñu wax Abu Sumaama al-Amiri ci ndigalul Muslim ibnu Aqil te kooku mooy ki nga xam ni moom la ñu daal di dénk alal yi néew ngir mu di ci jënd ay ngànnaay léegi surga boobu daal di dellu xamal Ubaydullah ibnu Ziyaad kër gi Muslim ibnu Aqil nekk ak boroom kër gi te Haani kenn la ci kilifa yiñ faloon foofu ci Kuufa ci wulaat yi la bokkoon muy jaraaf yi bi Ubaydullah ñëwee nuy siwu ko dafa déclaré tawat bi ko Ubaydullah ibnu Ziyaad fàttali ko dafa wax ne waaw ana Haani dikkul ànd ak jaraaf yi ñëw de dikkul de ñu ni ko kooku dafa tawat mu ni déet dégg naa ma ngay toog ci buntu këram fa lay toog am ci ñi fi nekkoon wujub loolu layel ni ko man seeti woon naa ko Muslim ibnu Aqil sax këram la nekk waaye biñ ko bëggee rey Haani mayul leen ñu rey ko ngir lim nekk këram léegi nag ginnaaw bi la jaraaf yooyu yi dem ca Haani ibnu Urwa ni ko nag fokk nga nuyoo si ba man ma ne ko ba indi ko jox Ubaydullah ibnu Ziyaad bi mu nuyoo mu ne ko yow Haani ana Muslim ibnu Aqil mu ne ko xawma woon dara surga boobee mu yabaloon moom Ubaydullah mu doon ko luñutul mbir yi ba xam ni kër Haani la Muslim nekk te fa la ñuy jaayante ak moom ndax jaayante na ba mu leer surga boobee jóg taxaw kooku jóg taxaw ndax moom demoon na fa wane ni Ximas la jóge jaayante ak moom ci kër Haani joxe woon xaalis ba ci kanamu Haani surga bi jóg taxaw Ubaydullah ibnu Ziyaad ni ko ndax xam nga kii mu ne ko waaw bi ko Haani gisee daal di tiit daal di wax ne aslaha allahu al amir yal na yàlla yéwénal kilifa gi daal ni wallaahi woowuma ko sama kër woowuma Muslim ibnu Aqil sama kër waaye dafa ñëw rek sànni boppam ci sama kaw Ubaydullah ibnu Ziyaad ni ko andil ma ko waaye wata mu jëngu ni ko nag giñ naa ci yàlla ni bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii duma ko yëkkati ngeen defal bu nekkoon ci sama ron ndëggu lii fii ma taxaw rek du ma yëkkati sama dëgg noonu Ubaydullah mere ko nit jegeel leen ma ko ñu jegeel Haani mu dóor ko weñ gu mu yoroon ci kanam nga ba xaañ ko ba toj bakkan ba Haani daal di tàng daal di mer moom itam daal di xëcc jaasi ju ab benn police yoroon bocc ko waaye nit ñi dox digganteem ak Ubaydullah ibnu Ziyaad Ubaydullah ni ko yow sa deret dagan na ndax yow ab Haruuri yu nga
daal di joxe ndigal nañ ko tëj ñu tëj ko fenn. léegi Muslim ibnu Aqil bi mu déggee loolu yi xew dafa dal di war dal di woote ni képp ku gëm Useynu képp ku gëm sa jaayante ak moom na nga ko fekk si ba mbooloo daje fa lu mat 4 junni nit daje fa ci waa Kuufa. booba Muxtaar ibnu Abi Ubayd mi nga ànd ak moom yor benn raaya bu vert. Abdullah ibnu Nawfal ibnu Xaaris yor raaya bu xonq. mu daldi leen di waajal waajtaayu guerre. ñu nekk ci wetu ndijoor ñu nekk ci wetu càmmoñ moom mu dox nekk ci digg bi ñu jëm ci Ubaydullah muy waar nit ñi ci mbirum xaani di leen wattandikuloo juyoo di leen nag bu leen juyoo ngeen taxaw ci kii ñu téye ñu xar ci ko ci waxee ña ko téye ndax ay kàccoor lañ. booba kilifay nit ñi ak kàngam yëpp yi ñu ngi ci ron mimbaram boobu waaye bi muy ñëw seetaankat yi daal di yëkkati seen kàddu ne Muslim ibnu Aqil ñëw na Muslim ibnu Aqil ñëw na. Ubaydullah ibnu Ziyaad daal di gaaw dugg ci pale bi moo ñim àndal ñu tëj bunt bi. Muslim bi mu ñëwee ba ci buntu pale bi taxaw ak arme boobu bi mu yor waaye kilifay giir ya nekk ci Ubaydullah ibnu Ziyaad ànd ak moom ci biir pale ba di joxañ seenu nit naan leen dem leen bëgg ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil ñu xupp leen tëkku leen ci ni leen bu ngeen ko bàyyiwul nangam nangam. Ubaydullah ibnu Ziyaad daal di génnee kilifay giir yooyu magi xeet yi kenn maanaam giir bi ne mu génnee mag ñam ànd leen digal leen di nañ dugg ci Kuufa waxtaan ak nit ñi ñu xëpp leen ngir ñu bàyyi Muslim ibnu Aqil. politique boobu la ci doxal politique bu nax nit ñi ci xupp ak xëpp rek ñi di ko def yitaa am na jigéen joo xam day ñëw ci doom ni ko yow te ngaa dellu sa kër ndax li nga bëgg nit ñi dañ la ci taxaw. nit dana ñëw ci doomam mbaa rakkam ni ko yow de jàmm laa la yéen te na nga xam ne bu Yasiid déggee lii ba yabal fi ay soldat bi yow mucc loo ko def sa bakkan a ngi ci xottu na ngeen dégg li leen di wax nag. waaw bu arme yooyu ñëwee nu ngeen def ak ñoom noonu lañ leen di waare di wax ba nit ñi di arrière ndànk par ndànk di fa bàyyi ibnu Aqil di fa bàyyi Muslim ibnu Aqil ba 700 nit képp des fa ci ñeenti junni ña ko wëral. ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 300 nit des fa ginnaaw bi ñuy wàññiku ba 1,000 nit des fa ba muy julli timis 1,000 nit la àndal di julli mu jaar ci buntu Kinda ba mu génnee ba mu jullee gee ba noppi fukki nit a fa nekk ba mu sëlmalee gee ñu për dem bàyyi ko mu des fa moom képp yoon fa muy jaar ba delluwaat kër ga mu nekkoon sax xamu ko ndax miinu ci dëkk bi te ñoom ñépp tam nañ seen muy bàyyi ko kenn desu ko muy wettali kenn desu fi ku ko mën a yóbbu ci këram mu jóg nag topp mbedd yi jaxasoo ak lëndëm gi moom képp xamul fu mu jëm ba àgg ci benn buntu kër wàcc fa fëgg ko ak jigéen ñi génne fa bi jigéen ji génnee mu jigéen ji ñu ngi koy wax Tawa dafa am doomam ju ñuy wax Bilaal ibnu Usayd dafa génnoon ànd ak nit ñi yaayam taxaw ci bunt bi di ko xaar bi mu gisee Muslim ibnu Aqil Muslim ni ko dama bëgg ndox dama bëgg naan may ko ndox mu naan duggaat ci biir bi mu génnaatee fekk ko fi mu taxaw mu ne ko ndax dangaa naanut mu ne ko kay kon nag demal ndax bëgguma ngay taxaw ci buntu kër gi lu rafet lu ma Muslim jóg ni ko yow jaamu yàlla yaa amatallah laysa li fi hada baladi manzil wala ashir ni ko dëkk bi dama fee ñëw amu fi kër amu fi ay mbokk bu fekkee bëgg nga ak pay boo xam ne ginnaaw si tey nañ la ko fay mu ne ko pay googu lu mu ne ko man maay Muslim ibnu Aqil nit ñi dañu maa weddi
war ma mu ne ko yoway muslim mu ne ko waaw mën a muslim mu ko mën a muslim mu daal ne ko dugal mu dugg mu daal di koy laal mu ne ko dugal mu dugg mu daal di koy lalal daal di koy jox reer waaye ba mu ko joxee reer it réerut muy wute reer noonu doom ji ñëw gis yaayam di dugg ci néeg bi ko génn mu laaj ko ne ko lu xew mu ne ko loolu sa yoon nekku ci yow daal demal sa yoon waaye mu sonal yaayam lool ci gis gi muy gis muy dugg ci néeg bi ko génn yaayam wax ko ne ko nag bu ko wax kenn Muslim ibnu Aqil moo fi nekk moom laa nëbbu nii xale bi tëdd ni cell waxut ak kenn waaye Ubaydullah ibnu Ziyaad bi ñu jullee gee ba noppi la wàcce ca kaw taax moomee mu làqutu woon moo ñam àndaloon ca jaraaf yi ak kilifa ya ginnaaw bu mu jullee gee la julli ba mu ginnaaw gee la génn julli ca jàkk ja daal di leen di xutba sàkku ci ñoom Muslim ibnu Aqil soññee ci ni nañ ko wër ni leen képp koo xam ne gis nañu ko fa moom te déclaré wu ko sa deret neen na ku ma ko andil nag diyaam lu toll ni diye ji ñu ko waroon a fay danañ la ko jox nga xam daal boole na xupp leen ak neexal leen màgget googee ba mu xëyee doomi jigéen jooju nag bi mu xëyee la ñëw ci Abdurrahman ibnu Muhammad ibnu As'as xamal ko ni ko Muslim ibnu Aqil ma nga sunu kër Abdurrahman daal koy déy baayam te boobu baayam mi ngi toog fa Ubaydullah ibnu Ziyad Ubaydullahi ibnu Ziyad wax Muhammad ibnu As'as ne ko li la sa doom ji déy lu mu doon mu wax ko xibaar bi mu daal di koy cuut bant ba mu yoroon ci jëbi ne ko demal nga indil ma ko léegi ibnu Ziyad daal di yónni commissaire bi jiite police yi muy Omar ibnul Haris mu ànd ak Abdurrahman ak Muhammad ibnul Ash'as ñu ànd ak lu mat juróom-ñaar fukki nit mbaa juróom-ñett fukk ñoo xam dañoo war Muslim ibnu Aqil amul lu may ñu jekki-jekki rek wër kër gi amul lu may ñu jekki-jekki wër kër gi nekk bi ñu duggee ak doole mu daal di jóg ak deeseem génne na leen kër gi ñetteem waaye gaañ nañu ko ci tuñum kaw gaañ ko ci tuñum suuf mi tàmbul di ko sànni ay doj mu daal di génn jëm si ci ñoom yor deeseem xeex ak ñoom xeex bu tar Abdurrahman jox ko kóolu si ni ko te nga nangu rek li ñu lay woo danañ la aar ba benn jafe-jafe doo ko am mu daal di koy nangoo jox loxo daal di indi benn baax la waral ko ci daal di nangu jaasi jëm yor bi mu xoolee ba desewul dara ci boppam dafa daal di jooy xam ne dinañ ko rey daal di naagu ci boppam wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un noonu ñi ko wër kenn ci ñi ko wër ne ko kuy sàkku lu mel ni lii ngay sàkku nag du jooy bu ko lu mel ni dale mu ne ko laahi jooyu ma ngir sama bopp waaye Ousseynou laay jooyal akuk njabootam ndax wóor na ma ne génn na jëm si ci yéen tey jii mbaa dem jóge màkk di gestu Muhammad ibnu As'as ne ko boo ko mënee yónneel ma ci Ousseynou ci sama làmmiñ ni ko na dellu boo ko mënee yónneel ci sama tur ni ko na dellu Muhammad ibnu As'as yónnee ca Ousseynou digal ko dellu waaye Ousseynou ba mu ci jotee ci bataaxel ba wéralu ko da caa teg ni lu suñu borom dogal daal fokk mu am wax nañ ni Muslim ibnu Aqil bañ àndeek moom ba ñëw ci buntu taax mi mu fekk ci buntu taax mi mbooloo moo xam ne ci doomi saxaaba yi lañ bokk ci ñim xam ñu xam ko ñu ngi toog ci buntu bi di xaar
di yëglu ci ibnu Ziyad ngir mu woo leen boobu mi ngi taq rëpp deret kanam gi ak yére yëpp taq deret ngir jam-jam yi ñu ko jam ak gaañ-gaañ yi ñu ko gaañ mu mar lool it bi mu xoolee gis benn pot ndox bu nekk foofu bu sedd mu bëgg koo jël ngir naan ko kenn ci ñooñu toogoon ñu wax am na ñu ni Muslim ibnu Umar al-Bahili yu la mu ne ko lii da xanaa gis nga ni sedd na lool mu ne ko waaw mu ne ko waaye doo ko mos te du dangaa mos ndox mu tàng ca sawara jahannam Muslim ibnu Haqil ni ko waay xaq yowee kan mu ne ko man maay ki xam dëgg te nga wedd ko man maay ki laa biire sama kilifa yow nga wor ko man maay ki nangoo dégg topp yow ngay mooy man maay Muslim ibnu Umar al-Bahili Muslim ni ko li ummikal waylu yal na sa ndey tuskare yow de ko xawma ko la dàq li ci nga nit yem na naa xiila ni ko wallaahi yaa ma gën a yaay ci ndox mu tàng ci sawara jahannam waaye daal di toog wéeru ci miir bi ngir coono aku mar kañu wax Umaara ibnu Uqbat ibnu Abi Muayyad yónni benn surgaam këram mu andil ko ndox mu fab ndox mi di ko sotti ci pot bi di jox muy naan waaye xawu koo mën a naan ngir deret ju bari yi sotti ko ci ndox waaye mu naan tuuti bëñ yi ñaari bëñ yi kaw yu wadd ànd ak ndox mu ne alhamdulilah mu ne sant naa yàlla ndax li ma dese woon ci wërsëgu ñu ma sedd mooy góoxub ndox bii ginnaaw bi ñu daal di koy yóbbu tàbbal ko dugal ko ci ibnu Ziyad ba mu taxaw ci kanam ibnu Ziyad bi mu ñëwee nuyuwu ko nangu ko nuyu ñu ne ko doo nuyu kilifa gi mu leen déedéet ndax bu ma bëggee rey jëwul ma di ko nuyu bu fekkee du ma rey dinaa ko nuyuwaat lu bari fekkee dana ma fi bàyyi dinaa ko nuyuwaat lu bari ibnu Ziyad ne ko yow ibnu Haqil yow yaa ñëw fii fekk nit ñi dajaloo doon benn yaa fi ñëw fekk nit ñi seen baat di benn nga ñëw ngir tasaare leen bëgg a tàqale baati tasaare baati nit ñi bëgg a tàggale mbooloo mi bëgg fi indi fitna bëgg ñuy reyante mu ne ko déedéet loolu di andiwuma waaye waa dëkk bi ñoo wax ne sabaay dafa rey ñi fi baaxoon tuur seeni dara jëf ci ñoom jëf yi Kisra ak Qaysar moo tax ma ñëw fi ngir digal leen ak maandute ak woo leen ci ñu àtte woo alxuraan téere yàlla bi Ibnu Ziyad ne ko loolu lu ci sa yoon yow kàccoor bi ndax loolu yi nga wax ni danga koy andi fii mënoo ko woon a jëf ci Madina ba nga fa nekkee dafa naan sàngara Muslim ibnu Haqil ni ko man ma naan sàngara wallaahi yàlla xam na ne li ngay wax du dëgg te yàlla xam na ne xamoo ci li ngay wax dara xanaa yow yaa ma gën a yaay ci naan sàngara ki ma gën a yaay ci naan sàngara kay mooy kii xam di naan deret di tuur dereti jullit yi di rey bakkan yi nga xam ne suñu borom daf ko araamal di rey ci kaw meram di rey ci kaw njortam ba noppi nag di ko jëlal di fo mu mel ne defut dara ne ko yow yaa ma gën a yaay ci loolu Ibnu Ziyad ne ko yow kàccoor bi fu mel ni sa xel sa bakkan di la puus ci di la bëgg loolu di la xeymem loolu loo xam ne yàlla dafa dox sa diggante ak moom te it yàlla gisul ni yayoo nga ko mu ne ko kan moo ko yayoo yow Ibnu Ziyad mu ne ko amirul mu'minin Yasid moo yayoo lii ngeen di xëcc mu ne ko alhamdulilah ala kulli xaal mu ne ko dafa mel ni da ngeen a yaakaar ni mbir mi da ngeen ci am dara mu ne ko déedéet yaakaaruma ko yaqiin la ma ci am lu leer Ibnu Ziyad continué di ko ŋañ di ŋañña Xuseyn di ŋañña Ali Muslim noppi tontuwatu ko di cal Ibnu Ziyad ne ko mbaa xam nga ni dama lay rey mu ne ko aha noonu la mu ne ko waaw mu ne ko bismillah daal di ko waaye may ma dénkaane li ma bëgg a dénkaane su mu ne ko dénkaaneel mu xool ña fa toogoon gis Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas mu ne ko yow Omar sama yow di am na nu mbokk ma yow dama am ci yow soxla jógal ma wax la ko waaye Omar ñi ma wut a jóg
ba ni ko Ibnu Ziyaad joxe ndigal mu doog a jóg mu sàkku ci moom ni ko dama fay amee bor sàngam nañ ma ko fayal te bu ñu ma rey it na nga sàkku sama yaram ci Ibnu Ziyaad ngir denc ko te it na nga ma yónneel ca Xuseynu ni ko bu mu ñëw noonu mu defal ko mu diisoo ci ak Ibnu Ziyaad mu d'accord ko mu bind bataaxil ni ko dellul bu la waa Kuufa wor ndax weddi nañu ma ni ko bu ñu la war a mukk dama daal di dellu bataaxil boobu bi mu ko bindee woon ko Ibnu Ziyaad mu wéyal ko ni ko Ousseynou moom bu fekkee soxlawul duñu ko soxla waaye nag bu jëm see ci noonu nag duñ téye suñu bopp ci moom daal di digal Muslim ibn Aqil digle ni Muslim nañ ko yéegal ñu yéegal ko ci kaw état kaw taax ma mi ngi kàbbar di wax allahu akbar di wax laa ilaha illa allah di sabbal yàlla di jéggul yàlla di ñaan waaye benn waay bu ñuy wax Bukayr ibn Himran moom dañ ko boole mu yéegal ko ba ca kaw mu dagg bopp bi puus bopp bi mu wadd ci suuf mu toftal ci yaram wi loolu ñu ngi ko def ci juróom-ñeenti fan ci aw tabaski ci atum juróom-benn fukk ci gàdday noonu it Ibnu Ziyaad digle ñu rey Haani ibnu Urwa moom itam ñu yóbbu ko ca daral ga reye ko fa dagg boobu génn ko Xuseynu ca mag Ousseynou bi mu jotee bataaxelu Ibnu Aqil Muslim ibnu Aqil ci mu di ko wax ni ko ñëwal génn ko Ousseynou ca mag Ousseynou bi mu jotee bataaxelu Ibnu Aqil Muslim ibnu Aqil ci mu di ko wax ni ko ñëwal te ginnaaw bi li xew lépp xew muy rey gi ñu rey Muslim ibnu Aqil te Ousseynou yegu ci dara mi ngi dogu rek ci dem mu génne Makka ci bisu ak tarbiya muy bisu juróom-ñetteel ci bisu juróom-ñett ci weeru tabaski wi jëkk ñuy rey Muslim ibnu Aqil ci benn bis rek ndax Muslim ñu ngi ko rey ci bisu Arafa nit ñi bi ñu yégee génn ko Ousseynou ñu am ci tiitaange lool wattandikuloo ko it génn gi boroom xalaat yépp te am ci moom cofeel lañu ko jox xalaat mooy bu mu génn dem Iraq lañu ko digal mooy mu toog ci Makka ñu fàttali ko li xewoon diggante baayam ak waa Iraq la xewoon diggante Xasan magam ak waa Iraq wax nañu Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ni ba ñëw ci Ousseynou ni ko nit ñi dañoo siiwal ni dangaa bëgg a dem Iraq dama bëgg nga leeral ma loo bëgg mu ni ko waaw dogu naa ci dem ci benn ci ñaari bis yi insha allah Ibnu Abbas ne ko dama bëgg nga leeral ma bu fekkee ñoom bi ñu lay woo dañoo rey seen kilifa ba noppi dañoo rey kilifa ba dàq seen noonu ba noppi ba takk seen biir door laa woo bu demee noonu de mën ngaa dem waaye nag bu fekkee seen kilifaa nga fa di dund sax fa not leen ay jaraafam di lijjanti réew yi bu ñu la woo it dañu laa woo ci fitna ak xeex bul dem man de ragal naa lool nit ñoo ñee ña la woo ñu xëcc leen ci seen bopp ba def leen sax ñu doon ñoo xam ne ñooy xeex ak ña la woo woon la ak cofet rek boo wutuwul ñooy wëlbati ko dal ci sa kaw ci pexe yi kilifa yooyu Ousseynou ko daal dinaa def listixaar xool ba xam lu may gis Ibnu Abbas génn ci ëllëg sa mu ñëwaat beneen yoon ni ko sama doomu baay man de jéem na ma jéem a muñ waaye mënuma muñ man de tiit naa ci yow lool dem gi nga bëgg a dem waa Iraq ay warkat lañu bu wóoru ci ñoom te nga toog ci dëkk bii ba waa Iraq dàq seeni noon nga dem fa dàq seeni noon nga dem bu fekkee mënu ñàkk génn te nga dem Yaman
Yaman ay sange nga fa ay xure nga fa sa baay am na fa ay talib nga beru di bind bataaxit nit ñi di yabal ñi ngay yabal ñuy woote yaakaar naa boo defee loolu de li nga bëgg danga ko am te coono yu bari mën na ci bañ am Xuseynu ni ko yow sama doomu baay xam naa ni day danga may laabiire xam naa ni nit ko am ci man ak ñoom te ak jotal waaye nag dama doggu ci dem ba noppi mu ne ko bu fekkee mënoo ñàkk dem rikk waaye bul yóbbaale sa njaboot gi bul yóbbaale xale yi ak jigéen ndax man de ragal naa ñu ray la nañ rayoon Usmaan ay soxnaam ak doomam di jàkkaarloo moom di ko xool giñ naa ci yàlla ne bu ma xamoon ne bu ma siiwee ci sa kawar gii ñu ni kër tim fii nit ñi duñ ma xeeb la te su ma ko defee nga topp ma ci li may wax danaa ko def ni ko waaye nag xam naa ni nar ngaa seral rek xolub Ibnu Zubayr ci bàyyee gi nga koy bàyyee Hijaas dem sa yoon daal di génn bu ñu waxee moom loolu moom Ibnu Abbas dafa daal di génn dajeeg Ibnu Zubayr ni ko Ibnu Zubayr sa xol sedd na ndax Ousseynou ngi nii di génn jëm Iraq bàyyi la ak Hijaas lii mooy li ko Ibnu Abbas wax Ibnu Umar radiyallahu anhu mi ngi woon Makka bi mu déggee ne Ousseynou mi ngi waaj a dem Iraq mu dab ko wax nañ ne dab na ko ci doxub ñetti fan ne ko ana foo jëm mu ne ko Iraq mi ngi yor ay bataaxel yu bari ne ko seeni téere seeni bataaxel seeni lettre ngi nii seeni jaayante ngi nii mu ne ko bul dem waaye Ousseynou bañ rek gàntal Ibnu Umar ne ko déglul ma waxta ma nettali la ab xadis Jibril ñëwoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànn loo ko diggante àddina ak alaaxira yonente bi tànn alaaxira bëggul àdduna te yow de aw daggit nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ci yàlla ne kenn ci yéen du méngoo xilaafa gi mukk abadan yàlla li tax mu dox seen diggante ak moom mooy bëggal leen lu ko gën waaye mu bañ a deltu gannaaw Ibnu Umar daal di lëngoog moom daal di jooy ne ko dénk naa la yàlla waaye nag néew bu ñuy dénk yàlla rek la wax dénk naa la yàlla néew bu ñuy dénk yàlla néew bu ñuy dénk yàlla Abdullah ibn Amr ibn As ba mu déggee dem ak Xuseyn dafa wax ne Xuseynu dafa gaawe dafa yàkkamti ab digam daal ni su ma ko jotoon de duma ko bàyyi muy génn mukk te daf ma not ndax ci Bani Haashim la mbir mii tàmbalee woon te ci lay jeexe saa bu ngeen gisee ku bokk ci Bani Haashim ku moomati ku yëlefati rek na ngeen xam ne adduna jeex na Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu ne Xuseynu yaa Aba Abdillah man di damay leen laaj te ko am ci yow ak ñeewant la dama dégg ñu ne waa Kuufa dañ laa bind lettre di la woo bul dem dégg naa sa baay di wax ca Kuufa di wax ñii di yokkat naa leen bañ naa leen ñoom itam yokkat nañu ma bañ nañu ma ñii de ak matale du bàyyi ko ci ñoom matale couleur du bàyyi ko ci ñoom mukk ñii de ku leen gañe it gañe nga cër ba yées ci cër wallahi amuñ yéene amuñ ak dogu ci dara mun ñoo muñ it des noonu la ko Abu Saïd al-Xudri waxi moom itam tere ko dem gi Jaabir ibnu Abdullah tere na ko dem gi Saïd ibnu Musayyab wax na ni Ousseynou day bu génn toon moo gën Abu Waaqid al-Laysi noonu Abu Bakr ibnu Abdurrahman ibnu al-Haaris ibnu Hisham ñëw ci Ousseynou ni ko yow de gis nga waa Iraq liñ defoon sa baay defoon ko sa mag Xasan waaw nga bëgg a dem ci ñoom waa Iraq jaami adduna lañu maa ngi lay fàttali yàlla ci sa jëm ci sa bopp mu ne ko yàlla la yàlla fay yow sama doom waaye aw yiw waaye nag lu yàlla atte loolee day am Abubakar ne ko inna lillahi wa inna ilayhi rajiun Abdullah ibnu Jaafar
bindu ko ab bataaxel di ko wattandikuloo waa Iraq. Useynu tontu ko ne ko dama gént ak gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ma mbir moo xam ni duma ko wax kenn te du dama caa taxaw ba noppi. Umar ibnu Amr ibnu Saïd ibnu al-Aas ki nekkoon ka doonoon naayib ca Makka ak Madina moom itam bind ko ne ko dama dégg ñun dangaa bëgg a dem Iraq, maa ngi lay muslul yàlla ci ak ñaayoo. Useynu tontu ko ne ko bu fekkee sa lettre bi njëkk rek nga ci jublu ak jokk ma yàlla na yàlla fay aw yiw ci àdduna ak alaaxira, waaye nag ñaayoo de kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax doon ab jullit bu leer di ñaayoo moom amut. kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax doon ab jullit bu ñaayoo amut. noonu Useynu yónnee Madina ngir ñu woyof ci Bani Abdul Muttalib nañ ñëw di fukki nit ak juróom-ñeent ak fukki góor ak juróom-ñeent ak i gone ki jigéen yoo xam ne ci ay ñenn ñi ay mbokkam lañu, ñenn ñi ay doom yu jigéen lañu, wax nañu ni bañ génnee Muhammad ibnul Xanafiya dab na leen, rakkam doomu Seydina Ali la, wax Useynu ni ko man gisuma génn du sama xalaat, génn gi nga génn dem Iraq man ànduma ci. waaye Useynu d'accord ak moom ba Muhammad ibnul Xanafiya dafa téye ak njabootam yabalu ca kenn mu ànd ak Useynu ba Useynu sax am na lu mu ko ci jàppaloon ni ko yow kon daal say doom ñoo la gënal, sa doom daal nga tànn say doom nga tànn ci ñu ànd ak man ci béréb bu ñu war a rey, yow say doom la ma gënal. mu ne ko déedéet ajowoowuma ñu di la rey di leen rey, ak doonte sax ñu rey la mu ëpp fi ñun lu mën a def, waaye nag ñu boole leen di leen rey amul ñu benn njëriñ. am la Useynu génne jëm Iraq ànd ak njabootam, ànd ak lu ma juróom benn fukki nit ci waa Koofa ñu ànd ak moom. loolu mu ngi doon bisu ab tarwiya juróom-ñetteel weeru Zulhijja ci atum benn fukk ci gàddaay. Useynu dafa daal di wër Kaaba gi dox Safa ak Marwa, daal di wàññi kawaram, daal di yeewi ku ci umraam, daal di jublu Iraq nag. booba nit ñi ñoom ñu ngi jublu jëm Mina, ñu jëm Iraq. jël nañ ci Uqba ibnu Samaan mu wax ni Useynu bu mu génnee Màkka, ndawi Amr ibnu Saïd ñu doon kilifa ak Màkka dañ ko dogale. booba Yaxya ibnu Saïd moo leen jiite. ñu ni ko léegi wëlbatikul ana foo jëm, mu bañ, daal di wéy bañ xëccoo ba dóorante ay yar ak yat, daal di terewu gu dëgër gu diis. Useynu daal di wéy mu woo ko ne ko yow Useynu ndax doo ragal yàlla, ndax da ngay génn ci mbooloo, ndax da ngay tasaare xeetu yonent bi ginnaaw bu ñu dajaloo. waaye Useynu dafa daal di tawil aaya bi rek ni ko lii amali wa lakum amalukum antum bari'uuna mimmaa a'malu wa ana bari'un mimmaa ta'maluun. maag sama jëf yéen sama jëf, dañ ngeen ci li ma nekk waaye ma itam dañ naa nag ci li ngeen nekk. wax nañu ni Useynu daje na ak Faras Daq mu laaj ko léegi nit ñi ci luñ nekk. Faras Daq ni ko xooli nit ñi de yow la ñu àndal waaye seeni jaasi nag Bani Umayya la àndal. Useynu daal di jàll waaye xamul dara, yëgul dara ci li xew ci rey gi ñu rey Muslim ibnu Aqil. muy def nag ndoxi arab yi, ndox moom ci romb rek mbooloo ñëpp topp ko. ci yoon wi la dajeeg bataaxel bi koy leeral ni ko rey nañu Muslim ibnu Aqil. bi mbooloom Useynu moom yi déggee ni rey nañu Muslim ibnu Aqil
Banu Aqil dañu daal di jóg daal ni wallaahi duñu dellu te jotuñu suñu deret mbaa boog la suñu mbokk mos ñu mos ko. Useynu noonu la wéyee ba dem ci biir bu ñu wax Xaajar foofu la taxaw ni leen kat sunu parti bi sunu cheikh yi kat war nañu ku ci bëgg a dëpp ci yéen man ngaa dëpp te dara du ko ci fekk dara du la ci fekk. nee na mbooloo mi daal di tasaaroo di jël ak càmmoñ booleem ñu ko toppoon jàpp ni dafa jëm si ci lu takku lu leer nañ dañoo daal di dëpp ba ña àndoon moom jóge màkk képp ñoo fa des. bi fajar jotee ñu digal ay xale ñu root ci ndox mi te baril ko noonu la Useynu jàlle ba àgg ci béréb bu ñuy wax Siraaf boobu fa la daje ak arme yi Ibnu Ziyad junni faris junni ñu war ñu ànd ak ku ñu wax Xar ibnu Yazid kooku moo doonoon kilifa police yi Ubaydullah ibnu Ziyad mu doon muxaddima arme bi nga xamante ni moom mooy jiitu si ci arme bi nga xam ni moom la ibnu Ziyad yebal. ñu ñëw ba jàkkaarloo ko Useynu ci waxtu tisbaar Useynu ak ñi mu àndal ñu ngi kaalaw ràngoo seeni jaasi. Useynu digal ñi mu àndal ñu dem ñu root ci ndox mi wëgg seeni fas wëggaale fas ñee nga xam ni ñooy seeni noon yi jàkkaarlool. bi waxtu tisbaar jotee Useynu digal benn waaye mu noddu bi mu noddee mu génn mu ngi sol benn ñëgg làmbaayu taraxlaayu dafa làmbaayu waaye di sol ñaari dàll mu xutba nit ñi boole leen ñoom ñëpp ay àndandoom ak i noonam mu xutba leen daal di leen di balu àq ci ñëw bii mu ñëw xamal leen yét ni leen waa Koofa kat ñoo mu bind bataaxel ni amuñu ñoo bind ay bataaxel ni amuñu ilimaan amuñu kilifa ni ma soo ñëwee danañ jaayante ak yow xeex ànd ak yow. noonu ñu taxawal julli gi Useynu wax Xar ibnu Yazid ni ko ndax dangay julli yaag sa mbooloo. Xar ni ko déedéet jullil noonu ñu julli topp ci sa ginnaaw. Useynu moo jiite ñaari mbooloo yëpp ba mu noppee dugg ci ab xaymaam ba waxtu takkusaan jot mu génn julli takkusaan. Xar ni ko waaw man di damaa xamul bataaxal yi ngay wax moom yow mu doon ak ñan ñoo ko bind. Useynu génnee jalub téere teg ko ci kanamam mu tasaare ko xool jàng ci ab lim daal ne ko ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoo bataaxal yi ñu daal li ñu digal mooy bu ñu dajeek yow ñu bañ a tàggoo yow te duñ lay yóbbu ba ca kanamu Ubaydullah ibnu Ziyad. Useynu ni ko nag al mawtu adnaa min zalik li nga wax nag dee ko gën a yomb dee moo gën a yomb nga dama yóbbu ci kanamu ibnu Ziyad. Useynu wax ñi mu àndal leen war leen ñu war jigéen ñi war ba mu bëggee dëpp ñu dox digganteem ak dem. Useynu wax Xar ne ko sakilatka umuk ni ko ana loo bëgg léegi. Xar ne ko man kenn digalu ma xeex yow waaye dañ maa digal ni su ma dajee yow bu ma tàggu yow te du dama laa yóbbu Koofa ci ibnu Ziyad. bu fekkee bañ nga nag kon da ngay jël weneen yoon woo xam ni du la yóbbu Koofa te du la delloo Madina ci yoon way jaar la ko toppee Useynu jël wetu càmmoñ Xarru di dox làng ak moom di ko wax ni ko Useynu maa ngi lay fàttali yàlla ci sa bopp ndax maa ngi lay waatal ni boo xeexee dañ ray de. Useynu ni ko dee képp ci nga may tiital adi wax bayit wi muy sa am bay wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslimaani ko dinaa wi ndax dee moom du gàcce ci nit bu fekkee dëgg la yéene te jihaad doon ab jullit. wax nañu ci guddi gi dafa gëmmeentu ba bopp bi lang mu yeewu moom Useynu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un alhamdulillahi rabbil alamin daal di wax damaa gis benn gawar bu war aw fas di wax ni nit ñi day ñu ngi dox
waaye dee gi mi ngi dox jëm si ci ñoom ma xam ne suñuy bakkan lañu ñuy tàgge noonu ca ëllëg sa ca suba sa la Umar ibnu Saad ibn Abi Waqaas ñëw ànd ak ñeenti junni gawar ñeenti junni nit ci ndigalul ibnu Ziyaad dañuy wax ne dañ ko waajalaloon ab arme mu jëmoon ak Daylam bi mbirum Xuseynu dikkee la ko ibnu Ziyaad jox ndigal ci mu dem ca Xuseynu bu noppee ci moom nag doog a dem ak Daylam waaye wax nañ ni Umar ibnu Saad sàkku na mu jéggal ko waaye mu ibnu Ziyaad bañ ni ko ba la neexee daal ma jéggal la te folli la fii fépp lu folli daal léegi mu ne ko may ma diisoo ak samay mbokk waaye comme diisoo la kooka ni ko folliku ci pali àdduna yëpp de moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn folliku ci pali àdduna yëpp moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn ku mu diisoo rek mu tere ko ibnu Ziyaad xëpp ko tëkku ko ci folli ko ak rey ko ba tax mu ñemewuti bañ a dem mu daldi dem moom Omar ibnu Saad ibn Abi Waqaas dem dajeeg moom ci ab béréb daal di yónnee ay ndaw ci moom laaj ko ni ko lu la fi andi Ousseynou ni ko waa Kuufa ñoo ma bind bataaxal ni ma ñëwal waaye bu fekkee bañ nañu ma dellu Makka bàyyi leen Omar ibn Saad ba mu déggee wax jooju dafa wax ni ndax yàlla musal ma ci xareek moom daal di bind ibnu Ziyaad loolu yi wax ko ibnu Ziyaad ni ko doxal digganteem ak ndox mi ni ñu doxee woon digganteem ak Usmaan mañ reyoon te tooñ ko mu mel ni kon foofu feeñ na ci rek dellu siwaat mbokk Usmaan bi ak xew-xew ya ca amoon mel na ñu yeesawaat na ko foofu ndax dañu ko doxal digganteem ak ndox mi nañu doxee woon diggante Usmaan ak ndox mi te it nga wax Ousseynou mu jaayante moom ñi ànd ak moom ñu jaayanteeg Yazid ibnu Muawiya buñ ko defee ñu xool li ñuy xool wax nañu ne Ousseynou sàkku na ci Umar ibnu Saad moomu nekkoon na ko bàyyi waaye dafa mel ni loolu ci xar la ko jëkkoon a sàkku ne ko mu may ko mu jàll ci Yazid mbaa mu may ko mu dellu Hijaas mbaa mu may ko mu dem ci benn poste ci poste yi xeex fa ak yéefar yi ba du yàlla dogal ci moom waaye xarum Yazid nanguwutoon d'accord dara ci loolu waaye nag benn bataaxel Ubaydullah ibnu Ziyaad wax ko ni ko Xuseyn ne benn ñett yi lu ngeen ci d'accord rek mu ànd ci yéen muy mën a dellu Hijaas mbaa mu dem ca Yazid ba teg loxoom ci loxoom mbaa boobu ñu bàyyi ko mu dem ci poste yi benn poste ci poste yi jihaad ba yàlla dogal li mu dogal ci moom waaye bi ñu waxee bi bataaxel bi ñëwee ci moom Ubaydullah ibnu Ziyaad dañu wax dafa d'accord ni ko loolu d'accord na ci waaye Shimr ibnu Dil Jawshan dal di jóg ni ko déedéet doo ci d'accord mukk te dafa wàcc si ci sa àtte moom ñu mu àndal daal di koy xambaat ni ko dégg naa ñu ne Ousseynou ak ibnu Saad dañuy toog ci diggante ñaari armo yi di waxtaan guddi gépp ibnu Saad ni ko wax nga dëgg daal di yabal Shimr ibnu Dil Jawshan moom ni ko demal bu fekkee Ousseynou ak ñi mu ànd nangu ñu wàcc si sama àtte baax na buñ ko nanguwut waxal Umar ibnu Saad ni ko na xeex ak ñoom bu yeexamtalu nag rey ko moom ci jëmmi boppam te doon buur bi yow te doon kilifa gi rey ko te jiite nit ña léegi daal di bind Umar ibnu Saad xupp ko ci yeexamtalu bi mu yeexamtalu ci xeex ak Xuseyn bi Shimr ibnu Dil Jawshan ñëwee andi bataaxelu Ubaydullah ibnu Ziyaad Umar ni ko yal na yàlla soril sa kër yow de wóor na ma ni li ma ko waxoon yow nii yaa dox diggante moom nangu muy benn ci ñett yooyu Ousseynou sàkk Shimr ni ko daal danga may wax rek looy def ndax dangay xeex ak ñoom wala danga may bàyyi ak ñoom Umar ni ko déedéet bàyyil man maa koy féetewoo daal di koy teg ci
ñi dox ak tànk ci waa arme bi ñi ciy dox ak seen tànk daldi buur jëm ca Xuseynu ci ngoonu alxames tolloog juróom-ñeenti fan ci weeru Muharram Omar ibnu Saad daldi woote ñu war ginnaaw buñ julli takkusaan jëm ci Xuseynu mi ngi toogoon ci kanamu xayma ba lëkkaayu rango jaseem gëmmeentu sax ba bopp bi xaw a liis waaye mu dégg mbokkam kenn ci jigéen ñi mu àndaloon dégg coow li daal di ñëw yee ko Ousseynou dellu si daal di wax ni dama gént gis yonent bi léegi mu wax ma ni ma yéene gi waaja laxas jëm si ci noonu Abbas ibn Ali daal di ñëw ni ko gaañ ñëw nañ de Ousseynou ni ko demal ci ñoom laaj leen lan lañ bëgg noonu Abbas ibn Ali dem ci ñoom laaj leen lan ngeen bëgg ñu ne ko ndigal dañu dikkal ci ni benn ngeen wàcc si ci sunu ci àtte bi wala ñu xeex ak yéen mun leen taxaw leen foofu xaar bu ma waxtaan ceeg Abu Abdillah mooy Xuseyn daal delluwaat ci Xuseynu dellusiwaat ni leen nee na ngeen may ko guddi gii ba mu xool nu muy def ba xam lu mu ci def Omar ibn Saad wax Shimru ibn Dil Jawshan ni ko loo wax Shimru ne ko yaay kilifa gi li nga ci xalaat mooy xalaat bi loo ci xalaat rek baax na wax nañu ni guddi googu Ousseynou dafa dénk ak njabootam xutba leen ci njëlbeen gi sant yàlla tagg ko julli ci yonente bi ni leen nag ku ci bëgg a dëpp mën ngaa dëpp ci guddi gii digal naa la nga dëpp ndax nit ñi man ñii lañ soxla waaye yéen soxla wuñ leen suñu ma jotee rek am nañ liñ bëggoon kon ku bëgg ñibbi rek mën ngaa ñibbi am nga ndigal waaye mbokk yeeg doom bàyyi yépp maase ni ko mukk yàlla buñ des sa gannaaw yàlla buñu yàlla woon lu nu naqari ci yow Ousseynou fanaan moo ñim àndal guddi gépp di julli di jéggulu yàlla di ñaan yàlla di toroxlu fas yi arme bi di leen wër di leen garde bi bët setee ba Omar ibnu Saad julli suba muy bisu aljumaa di bisu Ashura fukki fan ci weeru Tamxarit ci la taxaw nag ngir xeex ak Xuseynu it julli moom ñu àndal ñu julli suba daal di Omar ibnu Saad waajal ab armam Xuseynu it waaj moom ñu àndal ñu daal di jàkkaarloo ci béréb boobu yi Xuseynu wax nañu ni bi ñu jàkkaarloo dal na ci ab xaymaam sangu laal gët daal di diwu ñenn nag ci ñim àndaloon it daal di def na ni mu def am ñun waaw yéen lii ngeen def ci waxtu wi lu mu doon ka ñuy wax Xuseyn ka ñuy wax Yazid ibnu Xuseyn ni leen nit ñi day ba may doon ko nekk bi may doon màgget ñëpp xam nañ ne mosuma bëgg ay caaxaan waaye lii ñu def dañ ko def ngir bég ci lii nuy bëgg a dem bég ci wujj gi ñu bëgg wujj suñu borom ndax suñu diggante ko xool na ay dara newu fi lu dul dajeeg ñee ñu rey Ousseynou daal di war ci aw fasam daal di jàkkaarloo nit ñi daal di jël ab kaamil daal di koy teg ci kanam daal di woote moom Ousseynou ni yéen nit ñi déglu leen laabire kii ma leen def yéen nit ñi bu ngeen nangoo laabire gii da ngeen ci taxe lool da ngeen doon ñu taxe ñu am sax te it du ngeen am ci mën a yor waaye bu ngeen ko nanguwut nag da ngeen dajale seen mbir ak seen pexe yëpp faq te du ma xaar wax man kat inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla sarra yàlla mooy sama kilifa mooy féete woo baax mun leen yéen nit ñi seetaat leen seen bopp réglé waat leen seen bopp ndax yàlla na ci yéen ngeen di rey ku mel ni man mii maay doomi yonent bi seen yonent te tey jii ci kaw suuf benn doomu yonent ñëw benn sëtu doomu yonent ñëw ku dul ma
ni leen yonente bi sama maam di waxoon na ma maag sama mbokk Xasan ni ñaar ñii ñooy sangi waxambaane aljanna ndax du ngeen ragal yàlla ndax lii war dox seen diggante tuur sama deret wax leen ma yéen nit ñi ndax dama leen rayal nit ku ngeen bëgg a fayu ndax dama leen lekkal seen alal ngeen di ma ko topp ndax dama jam kenn ci yéen ngeen di ma topp jam boobee ñëpp ñu ni cal kenn mënta wax mu ni leen bu ngeen ma bañee te ngeen ma bàyyi ma dellu fa ma jóge Xays ibnu la As'as ni ko lu la tee mën a wàcc ci àtteb si doon bàyyi ñoom duñ la def lu bon te doo gis ñoom lu dul lu baax mu ni ko mahaazallah yàlla tere inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu bi yawmil hisaab yàlla tere yal na yàlla musal ci bépp aji réew mi jox ñu daal di dox jëm si ci moom waaye foofu yi bi mu waxee xutba ba noppi yaram yi dafa daw ba am na ñoo xam ni dañoo dal di fàtte ca mbooloo mi lu mat fanweeri gawar yoo xam ni xarub bu yeesis bi ci la bokk fàqe nañ ci mbooloo ñëw topp si Ousseynou ñëw bale ko xàq ci loolu xew xar ni ko it su ma xamoon ni yéen ji lañ am kat kon ma àndoon ak yow yóbbu la woon ci yeesit kon dinaa woon nangu li nga ma wax waaye Ousseynou nangul ko ngànt loolu ku ne xam nañ ñaari armo yi tolloowuñu ci ab lim tolloowuñu ci dara waaye teewut suba gi lañ tàmbali di xeex ba tisbaar lépp Ousseynou ak ñi mu àndal ñoo di gañe ngir ayu tarub ngir kàttanu seenu ay ngir seenu njàmbaare ak nag dañoo doon deewoo ngir ne yàlla rek a fi nekk ak seen jaas yi nag ñu xaru ci kaw nii rek waaye waa Ibnu Ziyaad yónnee di sàkkuwaat ay ndol leen ngir ne lii dafa doyut ndax ñii dañoo xaw a jàmbari ba ëpp Ibnu Ziyaad doon leen ma juróomi téeméer nit ci tisbaar Ousseynou wax ni nañu nu may ñu julli waaye kenn ci waa Koofa ñu mukk déedéet loolu du ma nekk ba Ousseynou dafa jullik ragal ak ñi mu àndal ginnaaw bi ñu xeex bu tar ba mbooloo mi nag jékki-jékki dajaloo bari lool ba agsi ci Ousseynou bi ñim àndal gisee ni nar nañu koo rey ñëpp ñu jëkkanti ñëw ci kanamam ngir jëkk koo dee balaa déggee agsi ci moom ñëpp ñu rey leen ci kanamam ba mu Ousseynou képp des fa bi mu fa desee nag ku ñëw ba agsi rek dëppaat kenn na bëgg koo rey ndax ragal cër bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu wër ko benn waaye bi ñuy wax Shimr ibn Jawshan di leen soññ naa leen rey leen ko yal na leen seen ndey yara dal rey leen ko ba benn waaye ni ko waa ana lu tere nga mën ko rey yow mi Shimr daal di ànd ak mbooloo ñëw ñu war Ousseynou mu di leen soññ naan rey leen ko ba benn waaye jekki-jekki rek caw ko jaasi ci mbagum di jar mi ku ñuy wax Sinaan ibnu Anas ñëw jam ko ab xeej mu daal di daanu radiyallahu anhu ku ñuy wax Xawli ibnu Yazid daal di wàcc daal di koy rend dagg bopp bi noonu nii la ñu jëlee bopp Ousseynou yóbbu ko ci Ubaydullah ibnu Ziyaad jël nañ ci Jaafar ibnu Muhammad mu wax ni Ousseynou bi ñu ko reyee fekk nañu ci moom fanweeri jam-jam ak ñett jam-jam xeej fekk nañ ci moom fanweeri tawi jaasi ak ñeent wax nañu ni Shimr ibn Jawshan moom àggoon na ci bëgg a rey Ousseynou mu ndaw Seynul Abidin boobu mi ngi tawat ba ku ñuy wax Humayd ibn Muslim dox diggante mu loolu rey nañu ci ñi àndoon ak Ousseynou juróom-ñaar fukki bakkan ak ñaar ñi àndoon ak Omar ibn Saïd ñu rey ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñett ahlul bayti rey nañ ci lu mat fukki nit ak juróom-ñett
Jaafar ak Xuseyn ak Abbas ak Muhammad ak Usmaan ak Abu Bakar ñëpp doomi Ali ibn Abi Talib lañ. Xuseyn reyal nañ ko Ali mu mag ak Abdullah. Xasan rey nañ ci ay doom Abdullahi ak Qaasim ak Abu Bakar. Abdullah ibn Jaafar rey nañ ci moom reyal nañ ko Awn ak Muhammad. Xaqiil rey nañ ci ay doomam Jaafar ak Abdullahi ak Abdurahman ak Muslim mi ñu reyoon jëkk lii di agsi ak Abdullah doomu Muslim ibn Xaqiil ak Muhammad ibn Abi Saïd ibn Xaqiil ñëpp ci ahlul bayt lañ bokk. Imaam Ahmad radiyallahu anhu wax na ni bi ñu andee bopp Xuseyn ci Ubaydullah ibn Ziyad dafa yor ab bant di ko kocceel ci bakkan bi di wax ci ab taaram bu ma. Buxaari yi wax ni dafa fab ab bant di ko kocceel ci bakkan bi di wax ni musuma gis taar bu mel nii. jële nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu wax ne bi ñu andee bopp Xuseyn ci Ubaydullah ibnu Ziyad dafa jël ab bant di ko kocceel ci ñaari bëñi kaw yi di wax ni jàppoon naa ni ku taaru la. Anas nee na ma ne ko dinaa la wax lu la naqari tey de ndax lii ngay def de gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy fóon fii ngay teg sa bant bi. nee na bi mu waxee loolu mu daal di seenewu moom Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad bi mu wootee ni nañu woo mbooloo mépp bañ daje mu xamal leen ni leen yàlla defal nañu ak fatu ndax rey nañu Xuseyn mi ñëwoon ngir tasaare mbooloo mi tàqali seeni baat léegi ñu ngi ciy sant yàlla. ku ñu wax Abdullah ibn Afif dafa jóg ni ko tuskar ñaan na yow Ibnu Ziyad da ngeen di rey doomu yonente yi di wax waxi siddiqoon. Ibnu Ziyad dafa daal di joxe ndigal ci saa si ñu rey ko sëlëb ko mu joxe ndigal mu jël bopp Xuseyn yónnee ko Yazid ibn Muawiya mu ànd ak bopp yi nga xam ni moom lañ ko reyaloon. wax nañ ne bu bopp ya àggee Yazid dafa dal di ba di def taaxem mu daal di wax ni bëggoon naa nag ngeen topp ma ci lu ngeen di rey Xuseyn. noonu ña ca des ci njaboot ga ak gone ya noonu la leen boolee ak noonu la leen Umar ibn Saad boolee ak ku leen garde ñu yéegal leen waral leen ñu jëm ca Yazid. bi ñu robee Xuseyn seen ñu daal di yuuxuwaat yuuxu yu tar jooy yu tar. Zeynab mi doon mbokkum Xuseyn di jooy di wax ne yaa Muhammada salla alayka Allah wa maliku sama hada Xuseyn bil ara Xuseyn ngi nii ci ndeneer gi muzammalun bid dima muqatta'ul a'da Xuseyn ngi nii ci ndeneer gi ñu muure ko deret dagg ci ay cëram yaa Muhammada wa banatuka sabaya ni ko say doom ngi nii yu jigéen ñu jàpp leen ñun la jooye ba jooyloo bépp xarit ak bépp noonu lañ leen jëlee ci Kuufa yóbbu leen ci noonu lañ leen jëlee ci Karbala yóbbu leen ci Ibnu Ziyad daal di waajal jigéen ñi ak gone yi yóbbu leen ci Yazid ibn Muawiya di bopp yi dugg see ak jigéen ñi ak xale yi ci Yazid daal di woo kilifa yu saam yépp ñu toog mu wax Ali yi mu ndaw Zeynul Abidin ni ko yow Ali yu sa baay dafa dog mbokk bi doxal sama diggante moom réere sama ak xëccoog man sama nguur loolu tax yàlla def ko lii mu ko def. Ali yu tontu ko ak ku ngoneem ne ko ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi samaai fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitab
Yasid wax doomam jooju ni ko muy di Xaalid ni ko tontu ko. Xaalid xamul lu mu koy tontu. Yasid ni ko nee ko maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa ya'fu an kasiir. lu leen jot ci musiba rek yéen a ko fàggul seen bopp. ginnaaw bi nag mu daal di leen di woddu yónni Nu'maan ibnu Bashir mu ànd ak ñoom yóbbu leen Madina. wax nañu ni ba ñu àggee Madina ñëpp dañoo daal di yooxu jigéen ñi Bani Haashim yëpp yooxu waaye ka fa nekkaloon Yasid dafa daal di wax rek ni yooxu yi moom dañ koo fayee yooxu yañ doon yooxu Usmaan rek yooxu ya jigéen Usmaan doon yooxu rek moom la waa Bani Haashim fayaat na yooxu mel ni kon ak kujje yi doxoon ci kaw ca maam ya daal dafa wéy rek di feeñ ci diggante boobu. wax nañu ni Yasid bi ñu andee bopp Xuseyn dafa wax ne xam ngeen lan moo andi Xuseyn lan moo yóbbee Xuseyn lii. ñu ne ko déedéet mun leen dafa wax ni dafa jàpp ni baayam moo gën sama baay ndeyam moo gën sama ndey yonente bi maamam moo gën sama maam kon moom moo ma gën kon moo ma gën yaay ci mbir mi daal di wax ji mu wax ni baayam moo gën sama baay loolu moom sama baay ak baayam dañ ci nekkoon di xëccoo. xam ngeen ko yàlla faral kam dafa àtte wax ji mu wax ni ndeyam moo gën sama ndey giñ naa ne Fatima bintu rasulillahi moo gën sama ndey wax ji mu wax ni maamam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën sama maam giñ naa ne amul benn jullit buy gëm yàlla gëm bis penc jàpp ni yonente bi kenn yem naa ak moom daal di waaye ak dégg la amut ndax yàlla moo wax ci alxuraan ni qulillahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u ak dégg la amut ndax yàlla moo wax ni moomam góor gi te moo ko jox ku ko neex di ko jëlee ku ko neex. Xuseyn kon ñu ngi ko rey ci bisu àjjuma ci bisu Ashura ci weeru Muharram ci atum juróom benn fukk ak benn ci li gën a wér ci béréb ñuy wax Karbala ci suufu Iraq mu am juróom fukki at ak juróom ñett mbaa lu ko jege. bàmmeelu Xuseyn nag liñ siiwal mooy mi ngi ci fa ñuy wax Mashhadu Ali ci dexu Karbala wax nañu ni mashhad boobu ñu ngi ko tabax ci kaw bàmmeelu Xuseyn. Ibnu Jarir nag wax na ni béréb ba nga xamante ni fa lañ ko rey woon dafa ràpp ba kenn xamu ci dara. bopp bi it li gën a siiw mooy Ibnu Ziyaad daf ko yónnee Shaam ci Yazid ibnu Muawiya waaye ginnaaw bi wuute nañ ci fan lañu denc bopp ba. Muhammad ibnu Saad wax na ni Yazid dafa yónnee bopp ba ca naa'ibam ja nekkul Madina mooy Amr ibnu Saïd mu denc ko ca Baqiya ca wetu yaayam Fatima radiyallahu anhuma. kon loolu mooy qissab Xuseyn. wax nañu ne Xuseynu aj na ñaar fukki aj ak juróom dox ko ci tànkam daana julli ci guddi gi téeméeri rakka kon loolu mooy qissab Xuseynu. la ca des incha allah dinañ seet la ci sës ci ay wax ak coow mu jàllale ko gàttal ko foofu ba beneen ne li ci des nag mooy yawmu Ashura te mooy bés bii nga xam ne ci lañ rey Xuseyn li ci am ci ay ngëneel ndax bésu sant lañ ko war a jàpp wax bésu njàqare ndax ci saxeexu Buxaari ak Muslim dañuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk yahuud yi ñuy woor bésu Ashura mu laaj leen lu tax ñu ni ko woor ñu ni ko bés bii day bés bi nga xam ne ci la yàlla musale yonente yàlla Muusaa ci Firawna ñu di ko woor ngir sant ko mu ni leen ñoo leen gën a yey ci Muusaa di ko woor jox ndigal
jullit yi ñu di ko woor ñoom itam ñu jàppee ko bisu cant. kon yonente bi seen bisu cant boobu yi muy bisu cant bu Muusaa ci solidarité ak ñoom jox ndigal jullit yi it ñu ànd ko ak ñoom kon loolu moo tax sunna ñoom bisu mbégte lañu ko jàppe chia yi nag dañ ko jàppe ñoom bisu njàqare bisu nakkar bisu jooy ngir li ñu ci rey surtout yonente bi boobu. Sëriñ Tuubaa wax na ni wa asbatu ashyaa fiihi tunqalu an sayyidil anaami fal tastamilu am na ay mbir yuñ ci tuxale ci yonente bi na ngeen koy jëfandikoo muy koor sawmun salaatun silatun wa xuslu muy koor bëgg nañ ko ci woor bëgg nañ ko ci julli bëgg nañ ko ci jokk bokk bëgg nañ ko ci sangu bëgg nañ ko ci joxe ku ci sarxe bëgg nañ ko ci lewi ay weem bëgg nañ ko ci tusngalu bëgg nañ ko ci seeti ku wopp ak ziyaar ji borom xam-xam ak raay bopp jërim ak di ci jàng suratul Ixlaas junni yoon ak di ci yaatalal sa njaboot wax nañu ni loolu doon fukki mbir ak ñaar sangu ci wax nañu ni dafay tere tawat tus nga bi ci mën na day dàq gumba yaatal ci sa njaboot it dafay dolli wërsëg ci ndigalul yàlla kon Ashura ango Karbala ango insha allahu bu ñu ko suñu borom maye la ci sës ci ay xew-xew muy ñi nga xam ne dañoo taxawoon tuddee seen bopp ak tawaaboon wut kilifa ak tawaabiin ñu jugoon di topp dereti Xuseynu danañ ko waajal yeneen waxtaan ba la ca aju lépp ñu leer ko ndem soob na borom bi di wax ni kon mbir maa ngoog mbir mu maa doon nag li ci ëpp solo mooy ñu am luñ ci dégg liñ ci jëkk dégg ci xew-xew ba Ashura bi ak woote bi nga xamante ni waa Kuufa woo nañu ko Useynu ba mu ñëw ba xew-xew bi am lépp war nañ cee jàngi dara surtout jamono bii mu toll nii ak jafe-jafe yu bari ak wute yu bari ak wute xalaat yi ñu delluwaat ci ginnaaw rek ngir xam ni àdduna nii la mas a daan naka jekk te du jóg di mel nii ñu xam it ni ña woo Xuseynu bañ koy woo seen intérêt bopp personnel moo tax ñu di ko woo Ibnu Ziyaad ba mu demee ba xam ni ñii bëgg njariñ képp tax ñuy woo Xuseynu di ko jàppale mu jëkkanteeg Xuseynu defal leen njariñ loole ba tax ñu wol bëtiku dal ci kaw Xuseynu loolu ba tey luy dox la ci jamono bii ñu di ko dund ñaan yàlla mu defal ma am dégg ak topp dëgg la bëggoon naa ko jàngat njàng di gudd sax waaye dama koy bàyyi ci loxo yi nit ñi koy déglu ñu jàngate ko si bopp ñaan yàlla mu defal ñu ak jëriñu defal ñu ak dégg defal ñu ak waaru ci xibaar yu mel nii sunu sang boobu yéen muy Xuseyn ibn Ali di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom yokk ay leeram te defal ko te sax defal na ko ndax martaba shahid dafa doon dee ci xare dafa doon loo xamante ni yombut ndax Yonent bi alquran bi mu tuddee ni min nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa rek shahid day martaba bu kawe te suñu borom defal na ko ñi nga xam ne ñoom la yàlla jaar na ci ñoom loolu xam ne dafa am ci ñoom yal na yàlla def jullit yi gën a tegu ci as-siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la leen yonent bi bàyyee woon waaye nag xëccoo adduna ak daraja nag tasaaroo na lool ci jamono bi ñu toll tax xëccoo alal ak daraja lépp lu mas a bon ci àdduna rek xëccoo alal ak daraja moo ko fi andi yal na nu yàlla defal ñu am dégg yal na nu yàlla defal ñu doon jullit yu gëm ni ëllëg moo ko tey yal na nu yàlla defal ñu doon ñoo xam ne kenn du mën a jënd ci alal kenn du mën a jënd ci daraja jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ña teg ci cloche bi